قدره ومقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بظفر. yonent Yàlla Ibrahima ngoog bi nga xamee ne jugee na gàddaay na jugee Iraq jëm Sham de mu ne maa ngi dem ci sama borom de am demee nag yonent Yàlla Ibrahima ngoog yàlla may na ko ay doom yu tedd moom lay buur di wax ne wahab naa tañ may lahu ñeel Ibrahim gannaaw bañ ko may Ismaayil ñi may ko Isxaaqa wa Yaquba de wa jaal naa def nañ fi zurriyatihi ci njabootam annubu ata yonentu ga wal kitaaba ak téere ya de wa ataynaaw jox nañ ko moom Ibrahima wa ajro yoolam fi dunya ci àddina de jox nañ ko yool ci àddina mooy tagg war a fet bépp diine rek mi ngi naan ci diine Ibrahim la bokk. yahoodi wax nañ loolu nasaraani wax nañ loolu jullit yi wax nañ loolu de wa innahu naka moom Ibrahim fil axirati ci àllaaxira la min as-saalihiina aji bokkule ci way yiw ñi de mooy borom daraja yu kawe ya moom yonent Yàlla Ibrahima ngoog de waskur jàngatal luutan solos yonent Yàlla Luut de is xaala ba waxee li xawmi ñeel nitam ña innakum naka yéen la taatuna da ngeen dikkal alfaaxishata njaalooga de alfaaxishata laal góor ci dubur de maa sabaqukum jiituwul leen bi haa ci moom min ahadin ci kenn min alaalamiina ci mindee fi jamono seen a innakum naka yéen la taatuna da ngeen dikkal arijaala góor ñi wa taqta'una te ngeen dagg as-sabila yoon yi de nit yonent Yàlla Luut yaa ngoo yàlla yónni woon ko ca Sodom muy ay nit ñoo xam ne ñoo njëkk def jëf ju ñaaw ji de mooy laal góor ci dubur de bàyyi fi jigéen ñi di dem di sëy góor ñi ci gannaaw yàlla nee na loolu ñoom ñoo ko njëkk def ci àddina bi de ci nit ak jinne ñoom ñoo ko njëkk def de ba pare dañ daan toog seen mbedd ya seen grand place ya ku romb rek ñi sànni xeer buñ sànnee xeer ku xeer wa dar rek ñu ne kii moom maa ko appoo rek dem rek jël ko rek yóbbu ko sëy ak moom de wataatuna def na dikkal leen fii naadikum ci jotaay seen wataatuna danañuy dikkal fii naadikum ci jotaay seen almunkara luñ sib de dañ daan toog foofu ku leen romb rek gan gu leen romb dugg ca dëkk ba dañuy sànni xeer de buñ sànnee rek ku xeer wa dar rek ñu ne kii man maa ko appoo de boo xamee ne nag gan amut gisuñ gan toog nañ ay fan gisuñ gan ñoomi neen ñi commencé di sëyante ñoomi neen de ñoom loolu lañ doon def mu aaye leen waaye lii la ko ay nitam yi tonto wama kaana nekkul jawaaba xawmi tontak nitam ñe illaa an qaalu ndere bu wax nañ ne itinaa dikkal ñu bi azabillaahi ci mbugalam yàlla in kunta ndem nekk nga min as-saadiqiina ci way dëggal ñi de lii la ko nit bam leen aaye lii lañ ko tontu ne ko daal su fekkee daal dañuy te ko mbugal daal na mbugal mi ñëw fekkee yonent dëgg nga fekkee li ngay wax dëgg la indil mbugal mi rek de xaala wax moom lii ku ko yonent bu ko ay nitam wax rek mu xam ne ñii moom dootuñ gëm de xaala wax moom Luut na rabbi yow borom sama unsurni yàlla nga dimbale ma alal qawmi ci nit ñi al mufsidina ñi di way yàq de yow yàlla nag ma dimbale ci nit ñi nga xam ne ay yàqkat lañ la di mooy yàlla de yàlla nangu ñaanam de fastajaaba allahu du'aahu yàlla nangu ñaanam subhanahu wa taala de walamma jaa'at ba dikkee rusuluna yonent suñu ibrahima bil bushra ci mbégte gi yonent yàlla ibrahima ngoog nag ba ko ay ganam dikkalee de te mooy malaaka yi te njiit la mooy jibril indil ko mbégle yi ci isxaaqa ak yaquba de xaalu mu wax leen xaalu ñu waxoo ñoom malaaka yi innaa nako ñun muhliku ahli haadihi alxaryati way xalag lañ ñoñ bi la dëkk de loolu la ko malaaka yi wax ne ko ñun dañoo ñëw ngir alag dëkk Sodom de
inna ahlaha nako ñoom kaanu nekk noon zalimina di way tooñ de waa dëkk ba ay tooñ kan la ay mooykati yàlla la di mooy yàlla di def mboolem xeeti mooy yàlla yi de yonentu yàlla bañ waxee loolu yonentu yàlla Ibrahima daal di wax ak ñoom ne leen waaw ndax yéen da ngeen alak dëkk boo xam ne ñetti téeméeri jullit ñang fa ñu ne ko déedéet mu ne hal tuhlikuuna baladan fii arbauna muminan ndax da ngeen xalak dëkk boo xam ne ñeent fukki jullit ñang fa ñu ne ko déedéet mu ne waaw ndax da ngeen alak dëkk boo xam ne fukki jullit ñang fa yu gëm ñu ne ko déedéet mu ne ndax da ngeen alak dëkk boo xam ne ñetti jullit ñang fa yu gëm ñu ne déedéet ñu ne ko mu ne leen ndax da ngeen alak dëkk boo xam ne benn jullit bu gëm mang fa ndax da ngeen ko alak ñu ne ko déedéet de mu ne leen foofa mu xaala mu wax leen moom Ibrahima inna fiha nekk na ko Luutan lool dëkk boobu ngeen di dem pour alaji ko fa la Luut nekk de xaalu ñu wax ko ñoom malaaka yi nax na ñun alamu ñu aji xam bi man fiha ca nekk ci dëkk ba de ñun xam nañ ñu nekk ci dëkk ba de xam nañ ñu nekk ci dëkk ba la nu na jiyannahu danañu musal Luut wa ahluhu ak ñu ñam ilam raatu ndara jabaram kaana nekk na minal gaabirina ci ñuñ defal ni ci mbugal ma de loolu la ko malaaka yi wax yonent yàlla Ibrahima ba muy dàgg santeeg malaaka yi wax leen loolu dañ na ko ñun xam nañ ñi ne ci dëkk ba de xam nañ ñi nekk ci dëkk ba ñoom ñi yàlla ebal kay bañ ñëw xam nañ dëkk ba fu fa nekk de loolu lañ ko wax waaye nag Luut daneen ko musal moom ak ñoñam ñi ko gëm de yonent yàlla Ibrahima nag ba muy dàgg santeeg ñoom ci loolu di leen wax naa dëkk bu am ñaata nii ci julli dangeen a kii ba mu wax leen loolu ci la ko yàlla wax ci beneen laaya da ko yaa Ibrahima arid an haada innahu qad jaa amru rabbika Ibrahima dëddul lii mbiram yàlla dikk na de bàyyi mi ne sultaanul uluhiyatangoo bu ñëwee bëgg def dara mënu koo delloo du xalil du kalim du habib du Musa du Ibrahim du yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de yàlla bu bëggee alak ay ni sultaanul uluhiyatangoo bu xasee bu jub dekkere boobu bàyyeekoo ci yàlla bu xasee jub dara mënu koo téede moo tax yonent yàlla Ibrahim ba muy wax ak ñoom di wax ak malaaka yi ñu ne ko yaa Ibrahim arid an hada innahu qad jaa amru rabbika ba tey arab yi ci jamonoy jaahiliya dañ doon xeex ak yonent yàlla Muusa di xeex te boobu yonent yàlla Muusa moo def yonent bi yàlla bi waaye ñoom booba ay yéeféer lañ ñoom arab yi waaye nag maami yonent bu ñu wax Kinaanata di maami yonent bi ma nga woon seen biir yonent yàlla Muusa nag bay arab yooyu di xeex ak moom ci jamonoy jaahiliyati mu bëgg leena ñaan yàlla pour ñu xalaku ndax ñaanab yonent bu ñaanee rek day dal ba mu demee bay bëgg ñaan rek la ko yàlla aaye de na ko bul ñaan de maami yonent mi ngi fi bul ñaan de yàlla bañ ndax sultaanu uluhiyatoo ngoog de yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba yàlla dëxalee ne dana wàccee mbugal mu jugee koo ci asamaan mu ne a'udhu bi wajhika yàlla bàyyi loolu mi ne wa min tahti yàlla ne wala mbugal mu bàyyi koo ci suuf mi ne yow yàlla ñi ngi lay muslu ci loolu a'udhu bi wajhika waaw waaye ba mu waxee wa yuziqa ba'dukum ba'sa ba'din ba mu ko waxee mi ne a'udhu bi wajhika ñi ne ko xarima gi daw na ci loolu de loolu moom mënoo koo delloo sultaan uluhiyatangoo de loolu moo tax xeetu yonent bi uutee gi am seen diggante ak léeg-léeg ñi rayante yooyu uutee ba rayante yooyu mooy sultaan uluhiyat yàlla moom dimbali ko ci loolu de kon nag loolu lañ wax yonent yàlla Ibrahim waaye nag yaa malaaka yi ne ko daneen musal Luut ak jabaram Waahilata yéeféer la woon Waahilata nga bindee ko hal kubeer mooy jabari Luut dégg nga
waailata nga bindee ko ayin mooy jabari yonentu yàlla Nuux de ñaar ñoo ñëpp mooy waailata ak waailata mooy zawjatu Nuux waahilata mooy zawjatu Lut de ay yéeféer lañ woon moo tax mbugal ma bam ñëwee ñoom mucciñte de wala ma an jaat ba dikkee rusulunaa yonentu suñu Luutan Luut si a jàqeef bihim ci ñoom de wa daqatan qat bihim ci ñoom zaraan ci xol waaw mu tidde ba malaaka yi ñëwee dañoo rafet lool Jibril moo leen jiite ñi ngi nekk ay waxambaan yu rafet yu rafet seen xar-xaram yi rafet seen jëmm yi rafet ba mu gisee rek li tax mu jàq mooy ñoom gan gu góor guñ gisaane daneen ko def lu ñaaw lool daneen ko laal góor ci dubur mi ne leen nag bu leen ma toroxal sama gan yi bu leen ma gàccaal sama gan yi de Jibril na ko ay ñun duñ ay gan ñun ay malaaka lañ fekk loolu ba muy def loolu ba gis waa dëkk bi dafa toxuwaat dem feneen sori dëkk ba waaye jawaram Waailata moom jigéen ju bon la woon mi ne leen bu leen tiit bu leen jàq ci dara bu amee gan fekkee bëccëg la bu ngeen gisee saxaar ngeen xam ne am na gan bu ma defee saxaar rek ngeen xam ne ganan fa bu fekkee guddi la bu ngeen gisee tàkk-tàkkal safara ngeen xam ne ganan fa de ba gan yooyu ñëwee rek mu def loolu rek ñoom gis mandat boobu rek ñëw waxambaane wu njëkk ñëw pour songu si Jibril rek teg ne nit la Jibril dafa ñëw rek masax kanamam gi rek nopp nekku fa bët nekku fa bakkan nekku fa gémmiñ nekku fa de mi ne ay njabaar nañ ma beneen góor ñëw noonu de noonu lañ leen alagee de bàyyi mi ne gis na tëjjali bi benn la waaye nag jamaal la ci yonentu yàlla Ibrahim waaye jalaal la ci Jibril ci loolu de wala maan jaat ba dikkee ba rusuluna yonent suñu Luutan Lut si yaa jàqee bihim ci ñoom de wa daqataqat bihim ci ñoom zaraan ci xol de wa qaalu ñu waqoon ne ko laa taqaf bul jàq de wala taxzanta bul jàq wala taxzanta bul ragal innaa naka ñun munajjuuka way musal lañ la wa ahlaka ak ñooñ sa illa imraataka ndere jabar sa kaana nekk na mu minal gaabiriina ci way ci ñu des ci mbugal ma de innaa naka ñun munziluuna way wàccee lañ ala ahli haadihi alxaryati ci ñooñ bile dëkk de rijsan ak mbugal de mina samaay tukkee koo ci asamaan bi maa kaanu ca lañ nekkoon yëpp su kono doon génn topp de wala qad taraknaa bàyyi nañ min ca dëkk ba aayatan xalam bayyinatan ngay aji leer de li qawmin ñeel aw nit yaqiluna ñoom deneen xelu de noonu nag bañ nekkee seen mbon googu ci la leen yàlla alagee Jibril ñëw xaati leen ñoom ñëpp ñi dee de jàngatal wa ilaa madyana yónnee nañ ca Madyan aqaaw mbokku seen Shuayb yónni na gannaaw loolu nag yónni nañ Shuaybu ca dëkk ba de Madyan tuddee nañ ko Madyan ndax Madyan doomu Ibrahim moom moo santoon dëkk ba ñu tuddee dëkk ba Madyan yonentu yàlla Ibrahima ñeenti doomi góor la am Ismaïl ak Hajara ak Madyan ak Madayin de Ismaïl Hajara moo ko jur Isxaaqa soxnaam sa Saratu moo ko jur Madyan ak Madayin loolu beneen soxnaam moo leen jur de yonentu yàlla Ibrahima amoon na ñaari góor ak benn jébéer de fa qaala yaa qawmi yéen sama ubudullah wéetal leen a yàlla jaamu warju ragal leen boo ko firee yaakaar ragal leen koy firee warju ragal leen al yawma bés laaxira bay aji mujj de na ngeen ragal bés bay mujj te mooy pencam yàlla de wala taxsaw bu leen ragal bu leen yàq fil ardi ci suuf mufsidina ngeen di way yàq de parce que loolu la leen yonent yàlla Shuayb wax fa kadabuhu tañ weddi ko faqazatum tam jàpp leen ar-rajfatu xaatu Jibril gi fa asbaxu tañ xëy jaasimina di way boob fii daarihim ci kër seen de ñoom ñëpp ñi dee ñi rey leen foofu lañ mujj ak ñoom de wa aadan xalak nañ ñuñ aad de wa samuud ak samuud ña de wa qad tabayyana biral na lakum ñeel leen seen alkaande min masaakinihim ci dëkk waaye seen dëkk yéen nekk diggante Hujur ak Yaman ak Hijaaz seen jeexit yaa ngi ko ba tey de ku dem da nga gis ne ñooñu ñoo weddi woon seen yonentu yàlla xalak leen de
wa zayyana rafetal na lahum ñeel leen cheytaanu iblis amaalum ay jëf seen de cheytaane moo leen rafetal seeni jëf ci kéeféer ak mooy yàlla de fasaddoom tam fekk leen ani sabili walis yoonu dëgg de wa kaanu nekkoon nañu mustabsiri de di way waaw di borom gis-gis de wa qaaruna halak nañ qaaruna wa firawna ca njëkk wa haamaan ak haamaan wa laqad jaa'ahum dikkal na leen Muusa dikkal na leen ca njëkk Muusa bil bayyinaati ci layyee aji weex tàll de fastakbaru tañ rëylu fil ardi ci suuf wa maa kaanu nekkuñu saabiqiina di way raw ni waaw di way raw suñ bugal de fa axaznaa tañ jàpp leen kullan ñoom ñëpp bisan bii ci bàkkaar seen de ñoom ñëpp ñi halak leen ci seen ak bàkkaar de ku nekk bàkkaar ba nga def nam tolloog ca mbugal rek mbugal moomu la yàlla mbugalee fa minum aji nekk la ci ñoom man ka nga xam ne arsalnaa yónni nañ alayhi ci moom xaasiban ngelaw lay aji rijji de niki nit yonentu yàlla lool yàlla noonu la leen halagee ngelaw la leen halagee rek mu ñëw dékk leen yëkkati leen ba ci kaw asamaan dëpp leen ci suuf ñoom ñëpp ñi dee de wa minum aji nekk la ci ñoom man ka nga xam ne waa aqadatu jàpp na ko as-sayhatu ak xaacu jibril gi niki waa samuda noonu la leen yàlla halagee de wa minum aji nekk la ci ñoom man ka nga xam ne xasab naa nuural nañ bii ci moom al ardu suuf ni ki qaaruna dañ ko boole nuural ku ci suuf mook alalam jëjëb de wa minhum aji nekk la ci ñoom man ka nga xam ne agraqna labal nañ ko ca baxru xalsum niki niti yonentu yàlla nuux ya ak firawna ak nitam ña de wa maa kaana allaahu nekkul yàlla li yazlimahum di aji tooñ leen de ba mbugal leen ci lu dul bàkkaar walakin waaye lu fi nekk kaanu nekkoon nañ yazlimuna di tooñ ñu anfusahum ay bopp seen de ñoom ñoo tooñ seen bopp yàlla du tooñ kenn ba koy mbugal ci lu dul bàkkaar waaye ñoom liñ leen mbugalee nii bàkkaar yooyu ñoom ñoo ko def de masalul ladina melaw ña nga xam ne ittaxasu jàpp nañ min dunillahi du yàlla awliyaa ay xërëm xam nga nu mel ñi nga xam ne dañuy jaamu xërëm xam nga seen jaamu gi nu mel kamasalil ankabuuti kem jargoñ comme kem jargoñ ittaxasat jàpp na baytan néeg waaw ñeel boppam bu muy tàppe wa inna awhanal buyuti naka gën jaa doyti ci néegi la baytul ankabuuti mooy néegi jargoñ de law kaanu doonte nekkoon nañ yàlla mun a di xam de xam nga jaamukati xërëm yi niñ mel seen jaamu xërëm yi xam nga nu mel mi ngi mel ni néegi jargoñ xam nga néegi jargoñ mënul laa fegal sedd mënul laa fegal naaj mënul laa fegal ngelaw mënul laa fegal taw néegi jargoñ moom mënul laa fegal yooyu ñoom nag seen xërëm yi ñuy jaamu mënul leen a jëriñ mënul leen a lor de mënul leen a jëriñ mënul leen a lor buñ ko jaamoo mënul leen a jëriñ dara ni gi nga xam ne néegi jargoñ mënta fegal kenn dara mënta fegal nit lor mënta fegal nit dara ñoom itam seen xërëm yi noonu la mel ne inna allah naka yàlla yàlla dana xam maa tad'uuna jaamu ci leen min duuni lu dul moom min shay'in ci dara de yaa woowa moom al aziz mooy aji not ci nguuram al hakim mooy aji xërëm ci jëfteewum de wa tilkal amsaalu yooyu la léeb wa tilkal amsaalu yooyu la misaal nadribuha dañu def ko nadribuha dañu sadd ko linnaasi ñeel ñi de wa maa yaqiluha defut xelu nag illa al aalimuuna ndere borom xam-xam yi de yii yàlla jox leen misaal yi ci néegi jargoñ ak yooyu yàlla daf leen koo jox misaal rek waaye nag kenn du ci xelu lu dul koo xam ne borom xam-xam la de tilkal misaal yooyu yàlla def na ko nag waaye kenn du ci xelu lu dul borom xam-xam de bàyyi mi ne waxut ne wa maa ya'lamuha illa al aaqiluuna mi ne waxut ne kenn du ko xam lu dul borom ñu xeluñ ndax nit ñi mi ne dañoo rawante ci xel am na ñoo xam ne am na ci ñoo xam ne amuñ xel am na ci ñoo xam ne am nañ xel waaye amuñ xam-xam am na ñoo xam ne am nañ xel am nañ xam-xam wa kullu aalimin aaqilun wa laysa kullu aaqilin aaliman bàyyi mi ne bépp boroom xam-xam rek ku am xel la boroom xel la boroom xam-xam boo gis rek boroom xel la waaye duwul ne boroom xel moo gis rek boroom xam-xam la de moo tax léeg-léeg nga gis boroom xel koo xam ne xamut jàngut amul xam-xam waaye xelam rek la am di wax rek waaye amul xam-xam wax jooju muy wax di wax rek te amul xam-xam wax jooju jëriñu fenn moo tax da ngay gis boroom xel koo xam ne day wax rek bu wax da nga yaakaar ne ci moom
naan na mboolem téere yi war a xam na lu ne histoire bi ngeen dugg mu gën la ci mën a wax ni xam-xam boo dugg mu gën la ci mën a wax ci kenn am ci xam waaye fekk du borom xam-xam de borom mu mata wa ya'lamu al-alimun mooy ñi nga xam ne dañuy settantal alladhi yatadabbaruna fi ayatillahi mooy ñi nga xam ne dañuy set borom xam-xam nag day settantal aaya yàlla yi dellu jëm ci yàlla loolu dana ko jëriñ mu jëriñ ci keneen de ndaxte nit ki bu góorgóorloo ba am xam-xam kooku am na xel ndax xelam moo ko may xam-xam kon koy borom xel la borom xam-xam la waaye nit mën naa am xel te fekk amul xam-xam de moo tax mi ne wa maa yaqilu déeful xelu illa al aalimuuna ndere borom xam-xam yi de waaye bàyyi mi ne waxul wa maa yaalamuha illa al aaqiluuna de xalaqa bind na moom yàlla xalaqa bind na allahu yàlla as-samaawaati asamaani juróom-ñaar wala dégg suufi juróom-ñaar bil xaq ci dëgg inna fi zalika naka nekk lañ loolu tudd la ayatan tegtal kàttanam lil mu'minina ñeel way gëm ñi de utulu jàngal maa uxiya la wax yoo ko iléega jëm ci yow yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam minal kitaabi ci alquran de alquran ji nga xam ne wax yi nañ ko wàccee ko ci yow nanga koy jàng de wa aqimi taxawalal as-salaata julli inna as-salaata nanga julli tanha dana mu tere anil faxshaayi ci luñ sib wal anil faxshaayi ci lu ñaaw wal munkar rek luñ sib de waaye nag wala zikrullahi tudd yàlla akbaru moo gën a màgg de yàlla nee na yonent bi del jàng liñ wax yu ci yow muy alquran te na ngay taxawal julli de julli nag dafay tere nit ki def lu ñaaw ak luñ sib de benn waxambaane ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaan tere ñee julli lool di def julli rek waaye nag bàyyi lu xaraam maanaam sàcc la woon da doon sàcc terewut bu julli jotee moom dana julli def ko ba mu rafet waaye sàcc la woon ñu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko de te ñu ne ko nag moom day rafetal julli ma ngay rafetal julli gi lool buy julli daal julleem gi day rafet lool yonent bi ne kon julli gi dana ko tere lu ñaaw lool muy def de gannaaw jamono ju tuuti rek xale bi lam nekkoon yépp ci lu bon mu dañ ci ba mujj daal di jub de kon jullee ngoog dafay booy julli boo doon def sax luñ sib wala di def lu xaraam nga nekk ci julli bëgg julli di taxawal julli su boobaa lépp loo nekkoon di def loo xam ne luñ sib la lu xaraam la yàlla dana la ci génnee de naa inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkari loolu la alquran wax de yonent bi ne képp koo xam ne julleem terewu ko muy toggoo bàkkaar yu mag yi fa laysa lillahi min xaajati fi salaati yàlla amul benn soxla ci ay julleem de kaana waahidun min as-saalihiin kenn ci saalihiina yi dafa amoon jabar joo xam ne jabar ju baax la benn kàccoor di kër ko daal di sàkku ndaw si na ko daal foog ma tëdd ak yow foog ma tëdd ak yow ndaw si na ko waaw nangu naa waaye foog nga jox ma dara de am na lu ma bëgg ci yow daal boo ma ko defalee ma defal la li nga bëgg de xam nga ku bëgg rek ndaw góor gi na ko waa waxal yow koy waxal loo bëgg rek ma jox la ko ñu ne ko salli ma zawji 40 yawman faqat li ma bëgg daal mooy jullil ànd ak sama jëkkër 40 fan yoo xam ne doo faat julli juróom doo ko faat mukk diiram 40 fan daal boo ko defee boo paree nga dellu si ñëw ci man lépp loo bëgg ma defal la ko waaye ñu ay loolu koy yomb na mu dem taxoog waaye ji saalix bi di julli du tàggale koog moom léeg-léeg noonu aaran mu nekk ci moom rek di julli rek di jàpp di julli ànd ak saalix bi mu dem ba ca kanam nag ba ca digg yëf ya ndaw si ñëw rek fekk ko muy julli ji rek mu dab ko ci yoon ne ko ñëwal kay li nga bëggoon ma defal la ko mu ne ko déedéet fi nekkee loolu amatuma ci soxla alquran li wax dëgg la inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkari jullee ngi noonu de day dindi lu ñaaw ak luñ sib de yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam gën ci lu yàlla yoonal mooy julli de bàyyi na wa salaatu min al islam bi manzilati ra'si min al jasadi julli daal nu mel ci lislaam dafa mel ni bopp ci jëmm bopp ci jëmm de
li yàlla njëkk a xool pencam yàlla mooy julli bu baaxee rek lépp baax rawatina julli mbooloo de inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkari jullee ngoog Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu wax na ne képp kuy julli bul yërëm njabootam mukk bët bu set dana am lu mu leen jox ñi lekk jox leen ñi naan képp kuy julli rek mi ne bul yërëm njabootam de julli day may wërsëg julli day yombal dépasse julli juróom day yombal wërsëg day maye dépasse day génnee musiba ci kër képp koo xam ne jullikat la rek borom kër goo xam ne jullikat la rek yàlla dana ko yombalal lépp de loolu la Cheikh Ibrahima Niass wax waaye li muy def sa jëmmu sax moo gën loolu yëpp bàyyi mi ne sa xol bi dana ko may leer dana may sa xar-xaram bi leer dana may sa jëmmu ji ak wér danga mel noo xam ne ku la gis rek daf lay bëgg ndax julli yooyu ngay julli de moo tax julli lu baax la waaye bàyyi mi ne képp ku dul julli yërëmal njabootam ci xiif rek la ñuy dëkk de yërëmal te foog fu mu ñëw ci jotaay nit ñi dañ koy jéppi dañ koy sibde kon jullee ngoog baax na ñu koy def baax na de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax de day raxas ba mu set wax na ne julli mi ngi mel ni daf leen a wax ne leen kenn ku nekk ci yéen bu amoon ci buntu këram benn sewnde bët bu set mu raxasu si juróomi yoon mu sangu si juróomi yoon ndax tilim dana des ci moom ñu ne ko déedéet mi ne julli noonu la mel de noonu lay setalee ni muy setalee sa jëmm ji noonu lay setalee sa xol bi gis nga boo jàppoo sa loxo yi ni muy setee boo salmoo sa kanam gi gis nga ni muy rafetee sa noppi yi gis nga ni muy rafetee sa gémmiñ gi li ci nekk salte yëpp dañ boo sorox ni ko boo raxasee sa kaan gis nga ni muy setee ni muy setalee bàyyi mi ne ni muy setalee sa cëri zahiri jàppal ne it sa cëri baatini noonu la koy setalee de di lee gisoo ko sax noonu la koy setalee de waaye nag buur ne wala zikrullahi tudd yàlla akbaru moo gën a màgg de tudd yàlla moo gën a màgg de moo gën a màgg li ñu wax yépp tudd yàlla moo gën a màgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ndax duma leen tegtal li gën ci jëf yi gën a sell fa yàlla te gën seen dundalee bu ngeen dundale woon alal ak urus ak lépp loolu moo ko gën bu ngeen doon jihaad ci yàlla di dóor noonu di leen rey di dóor seen doq yi loolu moo ko gën de ñu ne ko lan la mi ne mooy tudd yàlla de mooy tudd yàlla baa mi ne law masha ahadun min maghribi shamsi ila mashriqiha yunfiqu dhahaba wal fiddati yaminan wa shimalan wa dhahaba ahadun min mashriqi shamsi ila maghribiha yadribu bi sayfi yaminan wa shimalan la kaana afdalu umman zakara allahu tabaraka wa taala mu ne bu kenn doxoon jugee fa jant ba sooyee jëm ba fa jant bi di fenkee di dundale alal ak urus ndeyjoor ak càmmooy keneen ki jugee fa jant ba di fenkee ba fa jant bi di sooyee jël jaaseem di dóor ci yàlla di dóor de jihaad ci yàlla ndeyjoor ak càmmooy kii tudd yàlla moo ko gën de kon tudd yàlla ngoo moo tax yàlla wax ne wala zikrullahi akbaru kon tudd yàlla moo gën bàyyi mi ne zikrullah akbaru min kulli ibadatin ada tawilu mi ne tudd yàlla daal moo gën ci jaamu yàlla yépp moo gën julli moo gën koor moo gën aj moo gën lépp ndax li ci nekk moo tax boo tuddee da ngay tudd yàlla tudd la de yàlla wax ne ana jalisu man zakarani fa in zakarani fi nafsi zakartuhu fi nafsi wa in zakarani fi malayin zakartuhu fi malayin xayrun min malayin yàlla nee na maa ngi jékki waale ki may tudd boo ma tuddee ci sa bopp ma tudd la sama bopp boo ma tuddee ci mbooloo ma tudd la ci mbooloo mu gën mbooloo mi ma tuddee de kon tudd yàlla ngoogu mu gën a màgg waaye nag tudd googu yàlla di la tudd mënta am lu dul yow jaam bi da nga koo tudd ba pare jaam bi yow yaay tudd yàlla ba pare yàlla soog laa tudd kon moo tax Baay wax na ne radiyallahu anhu maratib bi gën a maratib bi gën a suufe ci zikar mooy tudd yàlla ci làmmiñ ngay tudd yàlla ci làmmiñ boo ndax jàmm mi ngi tàmbalee foofu ngay tudd yàlla ci làmmiñ loolu moo lay yóbbu tudd go ngay tudd yàlla ci làmmiñ moo lay yóbbu ba nga tudd yàlla ànd ak xalaat
di ko xalaat ci sa xol mu yóbbu la ci tudd yàlla ci xol boo ko nee di tudd yàlla ci xol moo lay yóbbu ba ngay tudd yàlla fekk fàdd nga ba nga xam ne dara amatul lu dul yàlla dem boo kontee loolu nag di zikar moo lay yóbbu ci xaal ba nga xam ne yakunu zikri wa zakiru wal mazkuru wahidan mi ne da ngay dem ba mujj àgg ci xaal boo xam ne kii tudd ak ka muy tudd ak ki koy tudd ak ñëpp day nekk benn de ay dem ba jeex tag ba nga xam ne jaam bi day toll ci maqaam boo xam ne allah rek la allah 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 ba nga xam ne li muy tudd ak ki muy tudd ak ki koy tudd yëpp day mujj nekk di benn de foofu nag bàyyi mi ne foofu ngay àgg nag tudd yàlla gën boo leen jaamu yàlla yi bu fekkee nag àggoo foofu mënoo àgg foofu julli yow moo gën ci yow de or moo gën ci yow leneen moo gën ci yow fii lay jaam bi di àgg nag tudd yàlla gën julli gën or gën lépp de bàyyi nag ne mënta ñàkk jaam bi foog dafa war a tudd yàlla ndax tudd yàlla miftaaxul wilaayati wala budda min sohbati alillahi tabaraka wa taala wa iqtidaai bihim mu ne tudd yàlla nag mooy caabi wilaaya képp ku bëgg nekk waliyu yàlla rek nay tudd yàlla mënta ñàkk it foog nga ànd ak gaa yi yàlla yi de nga roy seen jikkoo ko bàyyi ne ne ñi ngi ci jamono joo xam ne nag jamono ji ñi ngi jël darajaay diine yi di ko donn loo ñoo xam ne xamuñ dara wa nahnu fi zamanin al-an al-manasibu diiniya ju'ilat irsan wa tajidu man la ya'lamu shay'an wa lam yasluku tariqan qattu yatazahamu mashiqatan wa yaqulu abi fulan aw jaddi fulan mi ne nag fi mu ne nag àgg nañ ci jamono mi ne ñu ngi ci jamono joo xam ne tey jël nañ darajaay diine yëpp ñi donn loo ko ñi nga xam ne mi ne darajaay diine yëpp da nga koy fekk ci ñi nga xam ne fi mu ne xamuñ dara jànguñ xamuñ dara mosu ñoo sóobu benn yoon yi góor ñi sóobu wuñ ko ba pare ñi leen di wax sëriñ ngeen de lu tax ndax seen baay sëriñ la wala seen maam sëriñ la rek tax na ñi leen wax ne ay sëriñ lañ de baay mi ne loolu nag yàqu bu rëy la yàqu te bu rëy de darajaay diine ak paldaay ñiñ ko takkal mooy ñi nga xam ne jàng nañ xam nañ ñi jëfe waaye nag diw baayam sëriñ la wala maam baayam sëriñ la woon wala maamam sëriñ la woon rek ñi koy donn loo teg ne loolu mën naa tax mu nekk sëriñ loolu mënta def nit sëriñ de sëriñ buñ ko waxee mooy koo xam ne xam na tey xamle kooku mooy sëriñ jàng na jàngale na ma ngay jëfee lim xam lépp lu mu fekkoon baayam nekk ak maamam yi mu nekk ci kooku mooy sëriñ donte ku jàng daal am xam-xam jëfee sa xam-xam kooku sëriñ nga buñ la toppee ak buñ la topp yëpp sëriñ nga bu la kuñ xam juree wala kuñ xamul yëpp yow sëriñ nga de ndax gannaaw am nga xam-xam yaa ngi jëfee sa xam-xam ku la mën a jur ak foo mën a bokk rek sëriñ nga de waaye sëriñ du ci askan du ci diw dafa sant ñes moo tax mu nekk sëriñ ndax maamam yi ñes lañ sant loolu taxul kenn nekk sëriñ de bu fekkee ne yow ñes nga sant it te jàngoo xamoo dara taxul nga nekk sëriñ de sëriñ daal buñ ko waxee mooy koo xam ne jàng na xam na te jëfee lam xam kooku mooy sëriñ de bàyyi nag nee na buñ ko toppee sëriñ la buñ ko toppul sëriñ la buñ ko gëmee sëriñ la buñ ko gëmul sëriñ la de bu fekkee nag ne xamoo dara santal ñes xamoo dara buñ la toppee doo sëriñ buñ la toppee doo sëriñ buñ la toppee doo sëriñ de mu ne kaana waaxidun min as-saalihiin cuuraay boobu neex na torop waaye mi ngi may fàttali xeti aljana kaana waaxidun min as-saalihiin kenn ci saalihiin yi dafa dee ba mu dee nag ñi bëgg koo utal xalifa benn góor daal di jóg ne ana awla bi xilaafatihi li annahu laazamtuhu 40 sanatan maa faaraqtuhu qattu mi ne man daal maa gën a yee daal nekk xalifaam gannaawam ndax man ànd naa moom 4 fukki at yoo xam ne mosuma tàqali ko moom kon man mën naa nekk xalifaam de ñu ne ko déedéet ñun nahnu nuridu al-ilma wa amalan man ya'lamu al-ilma wa yastaqima naqtadi bi amalihi la nuridu mujarrad musahaba ñu ne ko ñun luñ namm borom xam-xam ak kuy jëfee xam-xam koo xam ne am na xam-xam te jub
ñi roy ci moom ci xam-xam waaye daal pour ànd ak sëriñ bi dama doon ànd ak sëriñ bi rek loolu duñ la ci fal de mi ne waa ànd naag sëriñ bi lu yàgg loolu tegtal la ala annani mustahiqun lil xilaafati ànd naag sëriñ bi lu yàgg kon man yelloo naa nekk xalifaam de ñu wax ko ne ko waaw li nga wax dëgg la waaye hadi baxlatu cheikhi rahinaahu yarkabuha muddata 40 sana wa ila al an hiya baxlatun faqat ñu ne ko waaw li nga wax dëgg la waaye lii baxlaab sëriñ bi la sëriñ bi baxla bi maanaam fas yi wala mbaam mi moom la daan war gis nañ ko mu war ko ñeen fukki at yoo xam ne mosu tàqali ko moom te mi ngi nii baxla rek la de kon ànd ak sëriñ bi lu yàgg taxul nga nekk xalifaam ñin laa nuridu hada innama nuridu al ilma wal amal ñin borom xam-xam lañ wax ak kuy jëfee xam-xam de bàyyi mi ne wa hada huwa al haqq ànd ak sëriñ rek ñeen fukki at loolu taxul nga mën a nekk xalifaam de ndax baxla baa ngi nii ànd naag moom ñeen fukki at terewul baxla rek la de comme misaal yow mi may wax ak nga mel ni man taxamoo baxla oto bi oto sëriñ bi la war na ko ñeen fukki at sëriñ bi de oto bi taxaw na moom mooy nekk xalifaam ndax moom ànd naag sëriñ bi ñeen xamul loolu taxul oto bi nekk xalifa sëriñ bi ànd ak sëriñ bi taxul nga nekk xalifaam de lii tax ngay nekk xalifaam mooy la sëriñ ba nekkoon nga nekk ci de nga nekk boroom xam-xam jëfee xam-xam taalibe yi ñëw roy ci yow loolu la de am na feneen sëriñ bi nettalee ne benn waaye dafa génn àddina benn waaye taxaw ne moom moo ko war a donn ñu ne ko lu tax mi ne man damaa yàgg ak moom fu mu dugg ma dugg fa fu mu génn ma génn fa benn waaye dugg nekk sëriñ bi rek génnee dàll sëriñ bi ne ko gis nga lii mi ne ko xam nga ko mi ne ko dàll sëriñ bi la moom la daan sol néeg bu mu dugg rek dàll bi dugg na waaye mi ngi nii dàll rek la de dàll rek la olof wax na ne doon sa baay ko gën olof wax na ne nit bu baayam génne àddina mën naa nekk xalifaam waaye la muy jiitee mbooloo mi nag loolu moom moo koy fàggu de moo tax yàlla wax ne wala zikrullahi tudd yàlla akbaru moo gën de wallaahu yàlla mu dana mu xam maa tasnauna na ngeen jëf de wala tujaadilu bum dàgg sante ahlal kitaabi ñooñ téere bi de illaa billati ndere dàgg sant ba nga xam ne yéen moom ahsan moo gën a rafet de yéen nag yéen jullit ñi bu leen dàgg sante yéeféeri ahlul kitaab déedéet oo leen jëmee leen ci yàlla ci lay yu bét indi leen ay lay yu bit tegal leen ko de waaye nag bu leen dàgg sante ñoom comme ni di leen dàgg sante ci lu dul xam-xam de illa alladina ndere ñi nga xam ne zalamu tooñ nañ minhum ci ñoom li nga xam ne nag tooñ nañ ci ñoom ñooñu moom buñ bañee joxe galak na ngeen leen dàgg santeeg ñoom ci jaase ji bañ jébbalu ñu jox leen galak ngeen xeex ak ñoom de waqulu wax leen aman naa gëm nañ billadi ci la nga xam ne unzila wasaleef na ko ilay naa jëm ci ñun de wa unzila ak la wasaleef ilaykum jëm ci yéen de wax leen loolu de loolu lañ wax loolu lañ digal jullit ñi ne leen bu leen dàgg santeeg ahlul kitaab mooy ñooñ tawreet de ba pare tamit bu ngeen leen di wax ak ñoom wax leen ne leen ñun gëm nañ liñ wàccee ci ñun alxuraan liñ wàccee ci ñun gëm nañ ko liñ wàccee ci yéen muy tawreet it gëm nañ ko de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne xam nga bu njëkk ahlul kitaab dañ daan jàngale tawreet ci ibraniya làkk ibraniya lañ koy jàngale firil ko jullit ñi ci lugal arabiya yonent bi nag daf leen wax ne bu leen dëggal ahlul kitaab bu leen leen weddi ndax su fekkee ne dañ koy jàngale ci ibraniya firi ko ci lugal arabiya kon mën nañ ci yokk loo xam ne wala wax loo xam ne sharxa loo xam ne loolu du ne loolu la tawreet wax de mu ne daal yéen wax leen daal wa qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna wa unzila ilaykum ñun daal gëm nañ liñ wàccee ci ñun liñ wàccee ci yéen mooy tawreet gëm nañ ko ndax ci yàlla la bàyyee ko waaye nag buñ leen koy jàngal bu leen dëggal bu leen weddi de wa ilahuna yàlla suñu wa ilaahukum ak yàlla seen waahidun benn la de suñu yàlla ji ak seen yàlla ji yëpp benn la mooy yàlla rek la ñuy jaamu ahlul kitaab gëm nañ yàlla
gëm nañ julli ñi gëm nañ yàlla de wa nahnu ñun muslimuna way topp lañ lawu ñeel ko de wa kazalika ne ko noonu ñi wàccee loolu anzalna lañ wàccee ilayka jëm ci yow alkitaaba alquran wa kazalika ne ko noonu ñi wàccee tawreet anzalna lañ wàccee ilayka jëm ci yow alkitaaba alquran de walladina ñi nga xam ne aataynaahum jox nañ leen alkitaaba alkitaaba falladina ñi nga xam ne aataynaahum jox na alkitaaba tawreet ni ki Abdullah ibn Salaam yu'minuuna way gëm nañ bii ci alquran de ñoom ñi nga xam ne joxoon nañ leen tawreet ni ki yahuud yooyu gëm nañ alquran de wa min haa'ulaa'i aji nekk la ci ñun Makka it man ka nga xam ne yu'minu dana mu gëm bii ci alquran de wa maa yajhadu deful weddi bi ayatina ci alquran suñu illal kaafiruuna ndere way weddi ñi de wa maa kunta nekkoon yow yonent bi tatlu di jàng min qabli ci njëkk min kitaabin alquran de yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoo woon di jàng alquran de wala taqutu te defut bind bi yaminika ci ndeyjoor sax de mosoo bindee sa ndeyjoor de yonent bi xamutoon bind xamutoon jàng xamutoon dara yonent la boo xam ne mënta jàng mënta bind mu indi téere bi de yàlla nag ne ko te bindeewoo sa ndeyjoor de isan booba nga bindeewoon sa ndeyjoor la taaba kon def na sikk almubtiluuna way yàq ñi de yonent bi yow boo mënoon a jàng wala nga mën a bind kon yahuud yi daneen wax ci yow ne la yow lii da ngaa dem jël yeneen téere nga copier ko bind ko wax ne yow yaa ko bind de boo nekkoon koo xam ne it jàng kan nga man ngaa jàng dañ wax ne lii yow yaa ko fent de waaye yow bindee sa ndeyjoor sax mënoo ko yonentu mënta bind Muhammad turam sax mënu koo bind de Muhammad turam sax boo ko bindee mënu koo liir de bal bàyyil woo moom alquran dikkal ne la ayatul muy kaawte bayyinaatu ne aji leer fii suduri ladina ci dëndam ñi nga xam ne wutu jox na leen ma xam-xam de wa maa yajhadu deful weddi bi ayatina ci alquran suñu illa zalimuna ndere way tooñi de tawreet tudd na yonent bi injil tudd na yonent bi injil wax na ne Isa waxam na ne ana azhabu wa sayatikum waaw baraklitu dinaa dem waaye baraklitu dana ñëw sama gannaaw baraklitu mooy maanaam mooy ruuxul xaqi wala mooy Muhammad de turu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam tudd nañ ko ci injil Isa moo ko waxoon de moo waxoon ne laa yatakallamu illa bima qiila lahu wala yafaalu illa ma qiila lahu wa sawfa yuhaddisukum bil axbaari wal guyubi wa sawfa yusaddiquni kama usaddiquhu wa sawfa yubayyinu lakum loolu la Isa waxoon ne dinaa dem waaye baraklitu dana ñëw mooy maanaam mooy Muhammad rek wala ruuxul xaqi te du wax lu dul la ma leen wax de du jëf lu dul la ma leen wax te dana leen solo ay xibaar ak yu fàddu de te dana ma dëggal comme ni ma ko dëggalee de te def na biral leen feneen mu ne mu wax tamit ca linjiil ne bu ñëwee bu ma fekkee woon bu ñëwee bu fekkoon ne te fekkee woon naa ko kon may raxas ñaari tànkam ya de wala sax dara du yàlla ci man du yàlla sax ma mën a raxas ñaari tànkam yi de bàyyi mi ne laay jooju ñu ngi koy jàng ba tey ci linjiil waaye ànd ak loolu yëpp ñoom sa gëmuñ yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam ngir xañaan rek de loolu mooy seen mooy weddi giñ weddi de te ñëw na ci linjiil ne laa yatakallamu illaa bimaa yasma'u mooy Isa wax ne du wax lu dul la ngeen déggee ci man mooy lan yonent bi yàlla wax ne maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa mooy du wax dara ci wàllu boppam lépp lu mu wax rek wax yu la kon Isa li mu doon wax yu la moom tamit bu ñëwee ci wax yu rek lay wax de wax na ne wa sa yuxbirukum bil xawaadis wal guyub dana leen solo ay xew-xew ak ay yu fàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam solo nañu di xew ci jaww jeeg ak li nga xam ne moo war a tàbbi ci xeetam ak mandargaay pencam yàlla wàcc ak Isa ak dajjal ak daaba ba loolu yëpp ay xawaadis la yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ko de
wal ghuyub wax na dañuy wax tamit yi nga xam ne dafa fàddu mooy mbiram àllaaxira de alquran mooy téere bi njëkk wax nit ñi ci mbiram àllaaxira laysa fi tawret wa laysa fi injil wa laysa fi zabur doo fekk ci tawret muy wax mbiri àllaaxira doo ko fekk ci linjil doo ko fekk ci zabur de tudd mbiri àllaaxira ki njëkk xam mbiram àllaaxira mooy xeeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de waaye mbiri àllaaxira du tawreet wax na ko injil wax na ko zabur waaye alquran moo ko wax ndax alquran moo tudd dee tuddal nañu dee ak la ca gannaaw dee ba nit ki di duggee aljana wala safara de loolu yëpp lu fàddu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ko alquran wax na ko de waxoon na ne dana leen biralal ana aatikum bil amsaali wa yaatikum bit ta'wil loolu la Eesa wax lii yëpp boo demee ci linjiil bàyyi mi ne buñ ko soppiwul boo demee ci linjiil lépp da nga ko fa fekk de saa waxoon na ne man dinaa leen indil ay misaal rek ay léeb waaye moom moo leen indil ta'wil de firi moo leen koy indile injiil ay fa nekk yëpp ay léeb rek la alquran nag moo ñëw biralal ñi tawreet ak linjiil bam jeex de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moom xamut bind uuteeg bàyyi mi ne mu'tazila yi wax nañ ne laay ji dafa ñëw pour tere yonent bi ne ko bul bindee sa ndeyjoor déedéet bàyyi mi ne loolu wérut de mooy bul bindee tere ko loolu fekk du loolu de yàlla def na ko yow mënoo bindee sax sa wàllu ndeyjoor de ñangi ne alquran juróom ñaari ñangil moo am de waaye muhaqqiquna ak ulama yi mufassiruna ak ijmaa ñoom ñëpp dajee nañ ne yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa ya'rifu alkitabata wala yaqra'u alkitaba mësta jàng xamut bind xamut benn téere de waaye yàlla teral na ko subhanahu wa taala def ko muy yonantu boo xam ne mënut bind yàlla wàccee ci moom alquran ji moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mu sosu nekk di ummi muy nag xas la ci képp ku dowul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de ndax li annal ummi man nusiba ila ummi mooy koo xam ne askanal ko ci ndeyam ngir ñàkk xamam koo xam ne xamul dara mënul jàng mënul liir kooku la ñuy wax lu muy de mooy ku xamul dara kuñ ko wax rek xas la ci yow ba mu des yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom taggale ci moom bàyyi mi ne bu dee lu muy yëpp moo jàngal yëpp xam-xam yi way njëkk ak way mujj lépp ci yonent bi la jugee de moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sosu na ci suufi jaahiliya maa fiha qiraatun maa fiha ilmun maa fiha kitaabun hatta balaga 40 sana asbaha yatakallamu bi hada alquran alladi ajaza al awwalina wal axirin sëriñ bi nee na mu ne sosu na ci suufi jaahiliya kenn mosu fa jànguñ xamuñ amut ku fay jàng xam-xam amu fa téere amu fa bam am ñeen fukki at xëy di leen wax alquran ji nga xam ne lottal na way njëkk ak way mujj bàyyi mi ne loolu moo gën a tegtale de ci dëggoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de wax na feneen nag bàyyi mi ne wa wali adabihi ma alxadrati ma ahaba an yaktuba law kataba la ala kaffahu isma allahi tabaraka wa taala fa huwa fi gaayati al adab hatta annahu la yarda an yakuna kaffahu fawqa ismi llahi tabaraka wa taala bàyyi mu ne yonent bi sallallahu dafa tegg ne ànd ak péeb yàlla bi ba nga xam ne bëggut bind ndax bu bindoon rek bu jëlee kayit gi nii di bind bu ne bismillahi bu bindee rek ténkam bi dana tegu ci kaw turu yàlla bi te bëggut ténkam bi tegu ci turu yàlla bi de loolu moo tax mu teggee noog péeb yàlla bi ba tax moom mënut bind ndax bu bindoon rek ténkam loxoom ne dana tegu ci kaw turu yàlla bi de moo tax mi ne wali adabi ma alxadrati ma habaan yaktuba law kataba la ala kafu ismallahi tabaraka wa taala bàyyi mi ne foofu fi gaayati adabi hatta annahu la yarda an yakuna kafu fawqa ismillahi tabaraka wa taala mi ne loolu moo tax yàlla màggal na ko ba moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul takkandeer ngir yàlla moom itam jox na ko teggin ba nga xam ne yonent bi amul takkandeer ndax bu amoon takkandeeram mën naa dox fii takkandeeram laal sobe de wa qaalu wax nañ ñoom way weddi ne law laa unzila lu tere ñoom yéeféeri law laa unzila lu tere wasal alayhi ci muhammad ayatun kawte mi rabbi ci tukkee ko ci boromam de ñu ne yonent bi li tax wàcceewuñ ci moom kawteef ndax moo ñu tuddal kawteef ne yonent yi dañ doon am kawteef moo ñu tuddal eti Musa wa moo ñu tuddal taabali Isa ga moo ñu tuddal gënam ak saaliwi gi kon kay moom na indi nañu indil kawteef de xul waxal ñeel leen innamal ayatu ne ko kawteef
indallahi aji nekk la fa yàlla de kaawteef ci yàlla ne yàlla moo koy wàccee heure bu ko neex de wa innama ana naka man nadirun aji waari la mubinun ngay aji bidde ñoom alquran rek war na leen a doy kaawteef de buur ne awalam yeg fiim ndax doyul leen anna naka ñun anzalna wàcce nañ alayka fa yow alkitaaba alquran de yutla def na jàng ko alayhim ci ñoom waaw ñoom kay lenn rek war na leen a doy kaawteef ndax alquran ji nga xam ne man maa ko wàccee ci ñoom loolu rek doy na loolu de inna fi zalika naka nekk na ci loolu ñu tudd la rahmatan ci boobu la téere la rahmatan yërmaane wa zikra ak waare li xawmin ñeel aw nii yuminuna ñoom daneen gëm de alquran jaa ngi nii dañ koy jàng waxtu bu nekk yàlla dëxal nañu ko de jàng alquran ak dégg alquran ak sàkku xam-xame alquran de gën ci jaamu yàlla mooy jàng alquran de bàyyi mi ne am na ay teggin yu ci am yoo xam ne tuddaloon nañ leen ko démb de booy jàng alquran lii teggin mooy nga xool kaayun bi teegu nii di ko jàng loolu moo gën ci jaamu yàlla de nga toog boo xam ne da ngay am teggin comme jaam bu toog ci kanam sangam de nga teewlu sa xol ca la ngay jàng gannaaw ba nga xamee ne laab nga de képp koo xam ne jàng na alquran jaam bi heure bu képp koo xam ne jàng na alquran ci melo yi ñu wax ko am teggin ca la ngay jàng bëgguñ koy jàng alquran di wax ndax boobu yaa ngi wax ak péeb yàlla bi yaa ngi wax ak ku em ni yàlla boo wanee gannaaw rek wala di gëstoo péeb yàlla mi ngi lay oo ne la yow ngay wax ak ku mel ni yàlla ku em ni yàlla ngay tourné bëgg nañ ci min nga toog bu rafet toog boo xam ne comme jaam bu toog ci kanam sangam bëgg nañ ci min nga laab set wecc ci jàpp soo ko téere bi jàng bokk na ci teggini jàng yi ngay xool téere bi ngay teewlu baadi de yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallama képp ku def lii melo wi ñi wax kon yàlla dana la muur yërmaandeem de yonent bi wax ne majtamaa qawmun fi baytin yaqra'una alqur'ana wa yatadaarasuunahu illaa ghashiyatuhum rahmatuhu wa hafat bihim almalaa'ika yonent bi nee na amul benn aw nit yoo xam ne booloon nañ ci kër ci néeg di jàng alquran di ko seetantal lu dul yàlla muur na leen yërmaandeem de te malaaka yi war nañ de xul waxal kafa doy na billaahi ci yàlla bay nii diggante sama baynakum ak diggante shahiidan ci seede de yaalamu dana mu xam moom yàlla maa fi samaawaati la nekk ci asamaani juróom-ñaar wala dégg suufi juróom-ñaar de walladina ñi nga xam ne amanu gëm nañ bil baatili ci neen mooy xërëm ya wa kafaru te weddi billaahi ci yàlla ulaa'ika ñooñu la gaa yi ñoom alxaasiruuna di way perte de wa yastaajiluunaka daneen yàkkamti loola bil azaabi ci mbugal waa ñu ngi lay yàkkamti loolu ne la mbugal mi ne ñëw walaw laa ajalun bu taxatoon ak dig musamman ba di buñ tudd la jaawam comme dam na dikkal leen al azaabu mbugal de bu taxatoon ak dig bi nga xam ne yàlla wax na ne ci lay indi mbugal bu taxatoon loolu kon yàlla mbugal na leen bu yàgg waaye yàlla dëgaloon na ci azal na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo yonent buñ mujj ñëw ci mujj ak jamono de xeetam ñoo fi mujj de ku tuddooti mooy nekk sab yonent kon moom dëgaloon na ci azal ne du wàccee ci ñoom mbugal de wala yaati yéen ñoom xal na leen a dikkee waxtatan mbetteloom te ñoom laa yashuruna yëguñ loolu de waaw mbugal moomu nag ñuy wax dana leen dikkal te duñ xam waxtu ñëwoon te buy ñëw dana leen bett de yastaajiluunaka dana leen yàkkamti loola bil azaabi ci mbugal mi ci àddina wa inna jahannama naka jahannama la muhiitatun aji léem la bil kaafiriina ñeel way weddi ñi de waaye ñoom nag ñu jarul ndax ñoom dañ leen dugal ci jahannama joo xam ne lépp li ko wër safara lay doon de ca kanam ca gannaaw ca ndeyjoor ca càmmooy safara moo leen wër de yawma yaxshaahum bés ba def na muur leen al azaabu mbugal min fawqihim ci kaw seen wa min taxti min fawqihim tukkee ko ci kaw seen wa min taxti arjulihim tukkee ci ay suuf seen wa yaqulu dana wax ci lamini malaaka yi zuuqu mos leen bi maa kuntum la ngeen nekkoon taamaluuna den jëf de yaa ibaadi alladina amanu inna ardi waasi'atun fa iyyaaya fa'buduni kooku wàcc na ba nga xam ne jullit ña néewoon doole nekk ca Makka bëgg nañoo gàdd ñu ngi leen fay sonal de yàlla wax leen ne na ngeen gàddaay de yaa ibaadi yéen jaam sama alladina ñi nga xam ne amanu gëm nañ inna ardi naka suuf sama waasi'atun aji yàlla de fa iyyaaya man yàlla fa'buduni jaamu leen ma de laay jooju moo ñëw diglee muy gàddaay de na suufi yàlla si yaatu na képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk te mënoo faa am li nga bëgg ba mën a jaamu yàlla comme ni nga ko bëggee yàlla nee na jàpp dina nga génn dem ci beneen suuf de al muhajiratu wal mujahadatu bàyyi mi ne lu waroon la ci njëlbéen lislaam de ba fatu màkk ñëw ba fatu màkk ñëwee nag ci la gàddaay jeex yonent bi wax ne la hijrata ba'da al fati gàddaay amatul gannaaw fatu màkk de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne
gàddaay amul gannaaw fatu Makka de moo tax keroog ba mu gisee Abbas muy ñëw fekk si ko foofu mi ne ko yow yaay ki mujj gàddaay de gàddaay ñaari gàddaay moo am jihaad mi ñaari jihaad moo am de al hijratu min ardin ila ardin min ardil kufri ila ardin yumkinu fiha iqamatu diini min ardin tuqaamu fiha bidu ila ardin tuxyi fiha sunna gàddaay ñaari gaa mooy gàddaay jugee koo ci suuf jëm ci suuf jugee koo ci suufi kéeféer suuf suñu moye yàlla dem ci suuf soo xam ne daf na jàppandil pour nga mën faa taxawal diine wala nga gàddaay jugee koo ci suuf soo xam ne dañ fay defee bidaa nga gàddaay dem ci suuf soo xam ne dañ fay dundal sunna de wala nga gàddaay ci lu xaraam ak mooy yàlla pour dem jege yàlla de jihaad it buñ ko waxee ñaari jihaad moo am de jihaad ak jaase yi ci kéeféer yéeféer yi ak jihaad ak bakkan de waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne raja'na min al jihaadi al asghari ila al jihaadi al akbar jugee nañ ci jihaad ju ndaw ji jëm ci jihaad ju mag ji saxaaba yi ne ko ndax jël suñuy jaase di dóor ñi ñuy dóor deret di génn ndax loolu mooy jihaad ju ndaw ji mi ne waaw jihaad ju mag ji nag mooy jihaad ak sa bakkan ak hawa nafsi ak shaytaan ak àddina de nit ki am na ñeenti noonu mooy àddina ak shaytaane ak bakkan ak hawaade ñeenti noonu yooyu la am ñeenti noonu yooyu nag am na ñeenti ngàndaay de àddina ngàndaayam mooy daje nit ñi wasitnuha al uzlatu de anin naasi àddina ngàndaayam mooy daje nit ñi waaye kasoom nag mooy nga beru nit ñi de boo bëggee mucc ci àddina daal del beru lu bëri de waaye nekk ak nit ñi ca grand place ak ca place loolu dafay tax àddina da lay moom de seytaane am na ngàndaayam mooy wax rek boo ko bëggee tëj ci kaso mooy noppil de waaye di wax rek di wax da nga dem boo wax loo war ta wax seytaane dugg la de waaye nag boo noppee da nga mucc ci seytaane de bakkan am na ngàndaayam mooy suur waaye kasoom nag mooy xiif de boo bëggee daal mucc ci bakkan na ngay xiif de waaye nag bakkan heure bu suuree rek mën na laa def looloo bëggu te def de boo suuree këll mën ngaa ñàkk jaamu yàlla te sa xel ci mooy yàlla rek lay dem moo tax du lekk li am baax na de bakkan lim gën a ragal mooy xiif rek la bakkan ragal de benn waaye dañoo ànd bi ñu àndee ñu ne lii képp ku ko naan yow koor gi doo yëg mar ci koor gi doo kuy naan basaab daal xëddee ko doo yëg mar de mi ne daal koor daal li nga koy saafaraam mooy bañ a yëngutu rek bañ a yëngutu daal loolu la wax de mooy bakkan xiif rek la ragal de wa nafsi ngandaayam mooy nelaw de waaye nag boo ko bëggee tëj ci kaso mooy ñàkk la nelaw de waaye bakkan buy nelaw rek buy hawa nafs booy nelaw di nelaw rek loolu dafay am doole ci yow de Iblis ñëwal na doomi àddina bi mu wax leen ne leen dama leen a ñëw leen ma jaay leen àddina ñu ne ko wama samano lan mooy njëgi àddina mu ne mooy nga jaay sa diine jàpp àddina de bi mu waxee loolu yéeféeri nangu ko ñi jënd ko jaay seen diine jëndee ko àddina de jullit ñi ak muumin yi ñoom ñi bañ bàyyi mi ne wal muslimuuna al muminuuna abaw rafadu ñi bañ ne ñoom duñ jënd lenn ci woy doxe di jullit ñi ak naafeq yi ñi ne ko waaw jox ñi dara ñi essin al nastari am la jox ñi mos ba xam ndax daneen jënd wala duñ jënd de Iblis ne leen da ngeen may jox garante bu ngeen ma joxee garante tayle daal ma soog leen koo mosol de ñu ne ko lan mooy tayle bi mi ne da ngeen may jox seeni nopp ak seen bët su bu ngeen ma joxee seen nopp seen bët daal ma mosal leen de ñi jël seeni bët ak seeni nopp tayle ko Iblis mu mosal leen dara ci àddina de bàyyi mi ne ñooñu nag maa xaraju min ad-diini tamaman walakin maa qadru ala rafdi dunya mu ne nag ñooñu génnuñ diine bàyyiwuñ diine dappet waaye nag mënuñoo bàyyi àddina da nga fekk seen bët yi du xool dara lu xool jëm ci àddina de seen nopp yi du xool du bëgg dara du déglu dara lu dul déglu jëm ci xibaari àddina yi rek de ndax lu ko waral seen nopp yi dañ koo tayle woon Iblis de marhunatun inda Iblis
moo tax bëgg àddina baaxut de bàyyi mi ne nag boo bëggee yow jaam bi nga set ci loolu mu nga na nga jihaat ak sa bakkan ak hawa nafsi ak seytaane de ñoom ñooy sa noon te ñoom am nga ay jumtukaay yoo mën a xeexeek ñoom de wax na la ko ba nga dégg ko de loolu nag boo xeexeek ñeenti ñoom nag ba mucc ci ñoom bàyyi mi ne tasilu ila hadratillahi tabaraka wa taala ci ngeen soog a àgg ci pee bi yàlla bi de waaye bi loolu amul rek yow mënoo boo xeexut ak ñooñu rek mënoo àgg ci pee bi yàlla bi de bàyyi mi ne al jihadul asghar nihayatu ash-shahadatu wal jihadul akbar nihayatu as-siddiqiyatu was-siddiquna fawqa shuhada mi ne jihaad ju ndaw ji daytalam mi ngi em ci mooy ku jihaad ba dee di xeex ak sa jaase xam nga yonent bi wax na léegi ne rajana min al jihaadil asghar ila al jihaadil akbar jihaad ju ndaw ji nag mooy xeex ci xare yi loolu ku ci dee yow darajaay shahid rek ngay am waaye nag jihaad ju mag ji ku ci dee kooku moom ne daytalam loolu siddiqiyatu la dañ lay éegal ci maqaamam siddiqiyatu la te siddiquna yi seen maqaama moo gën a foor shuhadaa yi de min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaa wa saalihin gannaaw nubuwa rek maqaamam siddiqatu moo ci teg de mi ne gàddaay gam la waxoon ne la ñaari gàddaay moo am na hijratu sughra min ardil kufri wa ila ardil islami intaha bil fathi gàddaay gu ndaw gi mooy gàddaay jugee ko ci suufi kéeféer dem ci suufi lislaam niki waa Makka bañ leen sorelee foofu ñu gàddaay dem Madina bàyyi mu ne loolu jeex na nag ca fatu Makka wa hijratul kubra tantahi bil fathil akbar de waaye nag gàddaay gu mag ga nag mi ngi jeexee ci fatul akbar de jaam bi boo jugee pour dox ne da ngay uti yàlla da ngay am yàlla gàddaay pour ut yàlla boo demee ba am fatul akbar maanaam fam em rek mooy nga am fatul akbar de wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin yàlla nag ñooñu ñi bañoon a gàddaay ngir ragal ndax gàddaay lu métti la ci bakkan dëkk boo xam ne da nga faa miin sa alal nekk fa say ñoñ nekk fa nga miin fa lool sa lépp nekk fa ñu ne la gàddaay loolu daal dafa diis ci bakkan yàlla nag bëgg leen a wax ne leen kullu na su fekkee nga loolu ngeen di ragal pour tàqalikoog seen ñoñ yeeg yooyu yëpp bés dana ñëw ngeen tàqalikoog loolu de te du ngeen ci man dara de kullu nafsin bépp bakkan zaiqatul mawti aji mos la mu dee de bakkan bu nekk bés dana ñëw mu dee de bés dana ñëw mu dee de bu ngeen bañee tàqalikoog dëkk ba ngeen nekk wala ngeen bañee tàqalikoog seen alal wala seen nangam bés dana ñëw ngeen dee bu ngeen dee nu ngeen def nag nu ngeen di def kon loolu mi ngi leen di ñaax pour ñu gàddaay de ma tur joxoon topp da ngeen dellu ilay naa jëm ci ñun de da ngeen dellu jëm ci ñun de bàyyi mi ne gannaaw dee taxul mbir mi jeex de wa ba'dal mawti aydan lam yantahi al-amru la budda an tarji'u ila allahi tabaraka wa taala al-mawtu huwa baliyatul uzma mu ne gannaaw dee taxul mbir mi jeex dee ak la ci gannaaw dee de bàyyi mi ne dee mooy musiba bu gën a màgg wa kullu mawludin la budda lahu min al-mawti de wal amru laysa muxtasiran ala al-mawti faqat innama ba'da al-mawti tarji'u ila allahi tabaraka wa taala fa yuhasibu ala kulli kabirin wa saghirin الناس لا بد له من الرجوع إلى الله إما رجوع اختيار أو رجوع قهر اضطرار mu ne moom sëriñ bi mi ne képp ku judd rek mënta ñàkk bés dana ñëw nga dee mbir mi jeexewul rek ci dee rek bu nekkoon dee rek kon mbir mu yomb de dee rek affaire bi jeex kon dafa yomb waaye dee ak la ci gannaaw dee boo dee ba dem ci yàlla dana la xisaab lu mag ak lu ndaw dana la ko xisaab de mi ne dellu ci yàlla moom mënta ñàkk la budda moom jaam bi dana dellu ci yàlla benn mu dellu ci yàlla ci bëgg-bëggam wala mu dellu ci yàlla ñu not ko mu dem de waaye dellu ci yàlla moom foog mu def ko képp koo xam ne dellu na ci yàlla dellu yàlla ci sa bëgg-bëgg mooy koo xam ne daw na lépp lu dul yàlla jeex takk ci yàlla ba gisul dara lu dul yàlla de jeex takk jeexal bakkanam ci yàlla amal jeex takkal bakkanam amal ko ci am ak yàlla gi de kooku mu ne moo dellu ci yàlla bàyyi mi ne ida aasha fa huwa mayitun wa in maata fa huwa hayy loolu nag gaa yi rek ku koy dégg kooku bu dundee ku dee la bu dee kuy dund la de mi ne loolu moo tax su fi yaa ngi wax ne wala yonent bi ne muutu qabla an tamuutu dee leen balaa dee ñëw yonent yàlla Isaa wax ne leen yadxulal malakut Allah man lam yulad marratayni du dugg ci suñ malakut du dugg ci malakut yàlla ku judduwul ñaari yoon de
sufiyanke baay mi ne xam nañ loolu judd gi nga judd sa ndey ak sa baay loolu beneen judd la waaye am na beneen judd bi lay xaar boo fa judduwul foofu matoo te doolu mën a dugg ci malakootu samaawaati wal ardi de kon doomu aadama dana dee idaa maata insaan rajaa ilallahi imma qahran wa imma lutfan benn moom dana dee moom dana dem ci yàlla de kon nag bu la dere maa yamna'uka min al-hijra dara bu mu leen teree gàddaay de wala dina ñi nga xam ne amunu gëm nañ waa ñu tëj ba saarihaati farata ak naafi lan nu ba wi annahum dara leen wàccee min al-jannati ca aljana xurufan ay taaxi kaw de tajri dana mu daw min taxtihaa suufam la naar yooni ñeent xaalidiina way beel lañ fiyaa ci yooyu aljana ne wa baana ajrul aamiliina jëf waa yoola booy jëf ñi de aljana yàlla am na fa ay taaxi kaw de yoo xam ne nga xam ne ñooñ aljana dañuy seen taaxi kaw yooyu nit ki nga xam ne ñooñ suuf noonu la ñuy seenee biddiwee ca kaw asamaan de ñi wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko taaxi kaw yooyu ñan la ñeel mu ne mooy ñi nga xam ne ñooy siiwal nuyoo ñooy nuyookat yi moo tax nuyoo baax na waaye romb nit ñi ñàkk leen nuyoo rek loolu baaxul nuyookat yi ak ñi nga xam ne ñooy lexeere ñam di togg ay ñam di ko jox nit ñi ak ñi nga xam ne dañoo dappatee koor ak ñi nga xam ne dañuy julli guddi fekk nit ñaa ngi nelaw de wasalla bi layli wan naas niyaamun saxaaba yi wax yonent bi ne ko loolu kan moo ko attan ñeent yooyu yëpp kan moo ko man mu ne képp koo xam ne dajeeg naag sa mbokk rek sa mbokki jullit nga nuyu ko yow siiwal nga nuyoo de képp koo xam ne lexal nga sa njaboot maanaam jooj lexal nga sa njaboot ñam kooku ban suur kooku bokk na ci ñi nga xam ne ñooy lexale ñam de képp koo xam ne war na weeru koor dappatee na koor de képp koo xam ne julli na guddi julli na gee ca mujj ga ca mbooloo ma wala ak julli fajar ca mbooloo ma kooku julli na guddi fekk nit ñaa ngi nelaw de ñooñu nag ñoom ñooy doon taaxi aljana yooyu de alladina ñi nga xam ne sabaru muñ nañ ci loro kéeféer yi wa yatawakkaluna tañ dëgërlu ala rabbihim ci borom seen ñooñu yàlla dana leen wërsëgal fuñ ko foofu de dañoo xasaf jawaab ja de fa yarzuqu min haythu la yaxtasibuna ñi nga xam ne muñ nañ te dëgërlu ci yàlla dana leen wërsëgal fuñ ko foofu de yonent bi wax ne haajiru tuurisu abnaakum majdan da ngeen gàddaay ndax ngeen doonu leen seen doomi teraanga de bàyyi mi ne gàddaay mënta ñàkk de nit ki bu gàddaayee la budda ko dana am teraanga de waka ayin bari na min daabbatin ci aji yukkat laa taxmilu yenu risqaha wërsëgam bari na aji yukkat te ma ngay xëy amul wërsëg amul dara de allahu yàlla yarzuqaa def na wërsëgal ko wa iyaakum ak yéen de kon nit warta tiit ci wërsëgam bari na aji yukkat mooy daaw boo xam ne day xëy amul dara lu mu lekk moom wërsëgam du ne moo koy garde mooy garde war dem fàgg wërsëgam def dépasse bu bëri def ay magasin def loolu waaye terewul heure bu xëyee rek yàlla dana ko jox de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne wa tuyuri fil hawa taqdu ximaasan wa taruxu bitaanan mi ne picc mi naaw ci kaw jaww ji bu xëyee jugee ko ci tàggam di dem dara nekkul ci biiram waaye buy dëpp fekk mu suur këll de kon yàlla moo leen di wërsëgal de kon nag bu ngeen dencee ak bu ngeen dencul yàlla moo leen wërsëgal lam leen war a wërsëgal dana leen ko jox de woote moom samiyo mooy as-samiyo mooy aji dégg la def na wax ko alaani mooy aji xam de wax nañ ne dund ñett ñi rek ñooy denc dund lu dul ñooñu amul benn mbindeef yàlla buy denc dund mooy nit ak xorondong ak kaña ñi daal ñooy denc dund waaye ñu dul ñi moom lu dul lii denc dund de ñoom dañuy door rek et buñ xëy daal yàlla dañ leen jox luñ lekk dañ leen jox luñ naan waaye nit ak xorondong ak kaña denc dund rek am na ñoo xam boo demee seen kër seen magasin lañ ko def ci ceeb ak diwlin kenn xamul nu mu toll de ak suukar ak soble ak pomme de terre ak yu dul yooyu de waaye kaña it boo demee ci place am lu ne rëbb na ko dugal ko pour denc ko ngir ragal xiif xorondong yi gazaalika na ko noonu de wala in saaltum wallaay ndem laaj ngi leen dégg nga wala in saaltum wallaay ndem laaj ngi leen ñoom yéeféeri man xalaka binna samaawaati asamaan juróom-ñaar wala dégg suufi juróom-ñaar wa saqara tam tàggal ash-shamsa jant wal qamar ak weer la yaquluna xam nañoo allahu yàlla ne fa anna yufakuna naka ngeen di soppandikoo walis tawxiid de ànd ak saxal ak lay
ñoom yéeféeri boo leen laajee ku bind asamaan ak suuf ak jant beeg weer yi loolu yëpp ñoom yàlla la ñuy wax de kéeféer waa seen kufri gi daal dikkeewul su dara lu ñu wax ne inna haada illa basharun faqat maanaam lu ñu wax ne illa basharun mislukum kii daal ab yonent bi nit la comme ñun foofu la seen kéeféer gi jugee de waaye ñoom xam nañ ne waaye am na ñi wax ne ab nit daal doomu aadama daal yellowul nekk di yonent bi yàlla ndax dafay lekk dafay naan dafay dox ci marché yi loolu daal ñoom daal nubbu wala ñu weddi waaye nag yàlla moom weddi wuñ ko de xam nañ ne yàlla moo bind asamaani juróom-ñaar suufi juróom-ñaar te tamit moo tàggat jant bi ak weer wi de te mooy joxe mooy xañe de kullul kuffaari amanu bi hada bàyyi mi ne bépp yéefee rek gëm na loolu waaye ñoom te julli ñi loolu rek lañ gëm de doolewuñ ci dara loolu gëm gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de ñoom nag weddi gi ñu weddi yonent bi moo leen teg lii yëpp de allahu yàlla yabsutu dana mu wërsëgal arisqa allahu yàlla yabsutu dana mu tàllal arisqa wërsëg li man yashaaw ñeel ku mu soob min ibaadi yi ci jaamami de wa yaqdiru dana mu tiisal wërsëg lahu ñeel ko de yàlla nag yàlla nee na moom mooy tàllal wërsëg jox ko ku ko neex ci jaamami waaye tamit mooy xañ wërsëg ci ku ko neex ci jaamami de loolu yëpp yàlla daf koo def ngir imtixaan ngir examen leen de baat bi lan la imtixaan ci olof nuñ koy waxee compo moom xam naa ne du olof ngir nattu leen waaw ngir nattu leen de yàlla def na ci jaami ñi am ñi ñàkk de bàyyi mi ne min ibaadihi aqwaamun laa yuslixuhum illa alghina walaw iftaxaru la halaku wa minhum man laa yuslixuhum illa alfaqru law istaxnu la halaku mi ne am na ci jaamami ñoo xam ne ay nit ñoo xam ne dara baaxut ñoom lu du xaalis ñoom am xaalis rek moo yéwén ci ñoom buñ ñàkkoon dañuy halaku moo tax foog mu jox leen xaalis ndax buñ ñàkkee dañuy halaku ñun yàlla nañu yàlla boole ci ñun am na ci jaami ñoo xam ne dara du yéwén ci ñoom lu dul ñàkk rek ndax buñ amoo rek dañuy halaku buñ amoo rek dañuy halaku de yàlla xam na lépp xam na ci jaamam yi xam na li mu war a def ku nekk la baax ci moom rek xam na ko de loolu nag yàlla bu ko defee nag daf leen def rek ngir nattu leen yéen ñaar ñëpp kim jox ak kim xañ yëpp kim jox dana ko nattu seet ba xam ne lim ko jox ndax mi ngi ciy dundalee mi ngi ciy def lu neex yàlla am deful ko ci de ki nga xam ne nag joxut ko mu ñàkk yàlla dana ko examen seet ndax dafa añaanee borom xaalis bi wala añaanee wu ko de yàlla ku nekk lay yéwén ci moom rek xam na ko de bàyyi mi ne loolu yëpp nag kullu haadi imtixaanaati ibtilaati loolu yëpp ay nattulaak ay musibaam de mu ne almahabatu hiyal bàyyi wax fii sew almahabatu hiyal mihnatu almahabatu ida sadaqat lil abdi taati l mihnatu laysa baynahuma illa tasxifi nuqtati faqat almahabatu nuqtatuha taxta walmihnatu nuqtatuha fawq ida sadaqat mahabatu waqaal imtixaan wa kullu mihnatin taxtaha minhatun bi tawaaduci alabdu inda almihnati taati alminhatu alilahiya bàyyi mi ne bépp mbëggeel rek nattu la de mbëggeel bu dëggoo ci jaam bi fokk nattu dana ko ñëwal ida sadaqat lil abdi almahabatu ida sadaqat lil abdi taati almihnatu mbëggeel bu dëggoo ci jaam bi fokk yàlla dana ko indil nattu mi ne nag dara nekkul seen diggante ñoom ñaar mahabatu almihnatu lu dul ay tomb rek moo leen utile ndax almahabatu tombam mi ngi ci suuf mihnatu tombam ci kaw nga koy tomb de moo tax mahabba bu dëggoo mbëggeel bu dëggoo fokk yàlla dana tabbal ci yow nattu de mi ne nag wa kullu mihnatin nag taxtaha minhatun bépp nattu nag ci suufam ci ronam may moo fa ne de jaam bi bu tawaadoo indal mihnati bu ko yàlla tegee nattu mu tawaadoo ci loolu taati minhatul ilahiya waaw may yàlla gi dana ko digal de yabsatu risqa liman yashaau min ibadihi wa yaqdiru de bàyyi mu ne sax buñ xoolee yàlla mooy jox wërsëg ku ko neex mi ne buñ xoolee sax dem ci li mënta ñàkk ci jaam bi dañuy gis ne lépp loo xam ne jaam bi soxla ko nekk la budda mënta ñàkk yàlla dana ko jox
mi ne annal ganiyu wal faqiru sawaun bàyyi mi ne ku am ak ku ñàkk ñooyam ndax doomu aadama lim soxla mooy tib bim lekk ak yére yum sol xirxati yuwaari biha sawaatihi ak jaww ju muy nokki lii doy na ci bépp doomu aadama loolu rek la soxla lum lekk ak lum sol nëbbee ko ay xawraam ak nokki ci jaww ji ku nekk rek loolu doy na ko yow doomu aadama bi balaa nga xam ne li la yàlla defal ci xéwal gi gën a màgg bàyyi wax na ko feneen mooy mi ne oxygène bi ñuy nokki moo gën a màgg ci xéwal balaa nga xam ne ñu tëj la ci néeg boo xam ne amul fenêtre taaluñ ventilateur wala ñu tëj la ci oto ba mënoon nokki sa nokki di delluwaat ci yow da nga xam ne nokki gii yàlla defal la nga mën koo nokki ci jaww ji xéwal gu màgg la de mu ne nag alfaqiru walaw balaga ma balaga min alfaqri la budda lahu min luqmatin wala budda lahu min sawbi yuwaari bihi jasaduhu de wala budda an yatanafasa fi lhawa la yamnahu ahadun wandur ila akbari lmuluki la yajidu min mamlakati illa luqmatan wa libasan wa tanafusan fi lhawaa'i alfaqiru walghina ala haddi sawaa'i fi hada mu ne ku ñàkk bu àggee ci dayoom ñàkk sax la budda moom lii dana ko am mooy dana am lum lekk dana am lum sutura xawraam dana am lum sutura jëmmam dana nokki ci jaww ji de kenn du la ko tere loolu moom da nga ko am loolu ñàkk bés boo xëyee da nga am loo lekk da nga am loo naan da nga am yére yoo sol bàyyi mi ne nag xool leen ngeen jëm ci buur yu mag yi lañ moom amuñ ci dara lu dul lañ lekk rek la ñuy def ci bu ñu lekk ak yére yu ñu sol ak nokki ci jaww ji de kon nag alfaqiru wal ghina ala haddi sawaa'i fi hada ku ñàkk ak ku am ñu emoo ci lii de doomu aadama bu dajale woon alal ju bëri bu ko dajale woon lépp dajale ay milliards du tax loolu doy ko yonent bi wax na ne law kaana ibnu aadama waadiyaani min zahabin labtagaa ilayhima saalisan wa raabi'an wa xaamisan ila wala yamla'u jawfa ibnu aadama illa turaab de doomu aadama bu dajale woon ñaari xuri urus dana sàkkuwaat ñetteel ba wala ñeente wala juróomeel ba de dara du fees ci doomu aadama rek dara mënta feesal biiram rek lu dul suuf rek ñu jël ko rek dugal ko ci suuf rek mu jeex tàkk de waaye nit bu dajale woon ay milliards boo amoon projet milliard ba nga jot ci ba téye ko yaa ngi utaat beneen milliard boo soxla woon million ba am ko ba téye ko yaa ngi soxlawaat beneen million de doomu aadama noonu la de moo tax yonent bi ne dara du fees ci moom lu dul ñu takk ko ba mu baax rek jël ko dugal ko gas ba mu xóot rek suul ko foofu rek lay doyalee de bàyyi na buñ xoolee sax jëm ci alal dañuy gis ne alal ñaari ko benn nga dajale alal ji ba mu bëri mu dem bàyyi la fi wala yow nga dem bàyyi ko fi de waaye foog alal ji bés dana ñëw mu tàggoog yow de moo tax buur ne allahu yàlla yabsutu dana mu tàllal risque wërsëg li man yashaa ñeel ku ko soob min ibaadi ci jaamam wa yaqdiru dana mu tiisal wërsëg law ñeel ku ko neex de inna allaha naka yàlla alimun aji xam na bi kulli shay'in ci lépp de wala in sa'altahum wallahi dem laaj nañ la wala in sa'altum wallahi dem laaj nga leen man nazalaka wàccee na mina samaa'i tukkee koo ci asamaan maa an taw fa ahyaatam dundal bi ci taw ba al ard suuf min baadi mawtiha gannaaw ak deeyam la yaqulunna xal nañoo wa allahu yàlla de ñoom buñ leen laajee lii xam nañ ne yàlla de loolu benn yéeféer si sikkut ci loolu de xam nañ ne yàlla subhanahu wa taala moom moo sos mindee fi amal leen de mooy buurab dëgg de kenn sikkut ci loolu bàyyi mi ne firawna lum kàccoor ak li mbëru ba oote yàlla xam na ne ya'lamu haqiqatan annahu laysa bi ilaahi de ndax xam na dëgg ne moom duur yàlla de ndax moomut ci alam bi lu dul misra rek la moom te xam na ne gannaaw moom misra rek la moom koota addina bi moomu ci leneen lu dul moomu ci dara lu dul misra kon xam ne kon mënta nekk borom alam bi de mënta nekk yàlla de ndax yàlla moom asamaani juróom-ñaar suufi juróom-ñaar lépp moo ko moom de bàyyi mi ne Amérique ak Russia ñooy dawla yi ëpp doole ci addina bi jéem nañ waxtu nekk ñi ngi jéem pour sàkku pour dolleeku seen xam-xam pour xam ci mbiri asamaan de loolu nag li muy tegtale mooy defuñ ko de waxtu ne ñi ngi jéem pour àgg ci asamaan waaye nag lott nañ ci de moog Russie yëpp lott nañ ci loolu pour xam ko de ndax xam nañ
buñ defee seen jumtukaay yëpp ñi essayé da leen xool da leen gis ne foofu am na doole ju màgg gu fa nekk doole joo xam ne doole baatin la de bàyyi mi ne doole jooju nag nga xam ne mooy yëngal yëfi ñoom bañ gisee bañ yëgee doole jooju mooy doole yàlla ji de mu ne Gagaari ba mu demee wër ci fadaay xaariji ba mu ne nga xam ne moo nekk ci gannaaw asamaan ak suuf ba mu ñëwee wa Kurshituf daf koo laaj na ko loo gis mu ne ko ana azunnu anna ilaha alladi yaqulu almuslimuna haqqun njort naa de ba mu demee mooy Gagaari ba mu éeg dem ci fadaawul xaariji bi ba mu fa demee ba ñëw ba ko Kurshituf laajee ne ko yow loo gis mi ne ko njort naa daal ne yàlla ji julli ñi di wax dëgg la de mi ne ko uskut noppil lii bu ko waxati de te bu ko gëm de mi ne ko waaw gëmuma ko de ba mu demee ci pap ba mu laaj ko mu wax ko comme la mu waxoon waaw mu wax ko comme ni waxoon Kurshituf de mu ne ko man sax gëmuma ko de mi ne ko waaw bu ko gëm man itam gëmuma ko de man yahdillahu fa huwal muhtadi qul waxal alhamdu cantlillahi ñeel na yàlla bal bàyyil ak surum gën jaa bëri ci ñi laa yaqiluna xeluwuñ de wa ma hadihi alxayatu dunia déet dundab àddina déet bi la dundab àddina illaa lahu nera fa wala ibun naag font le wa inna daara al daara naga kër ga al axirata bay aji mujj la hiya moom alxayawaanu mooy aji dund de law kaanu doon du nekk ne yaalamuna di xam de wa idaa rakibu ndem war nañ fil fulki ci gaal daaw ñu ñaan laa yàlla moo la si ne ñi di way sell la wu ñëw ko àddina topp de fala maa na jaaw moom musalee leen ilal bari ñi jëm ci géej gi idaa am til la fekk moom ñoom yushrikuna dañuy bokkaale yàlla de nga li yakfuru ngir nañu weddi bi ma ataynahum te la jox leen ko ci xéewal wal yatamatta'u te nañu yóbbulu de fa sawfa ya'lamuna xal nañoo xam fu ñuy mujj de waaw yàlla xéewal yooyu jox na leen xéewal yooyu waaye ñoom la leen yàlla jox ña ngi cey weddi yàlla di ci jaamu ay këram di ci def loolu de awalam yaraw kanaa xamul annaa naka ñun jaal naa def nañ makka waa xaraman muy xaram aminan muy borom ak kóolute de ñin def nañ makka mu nekk xurum de alam naa ko ñu jaal naa def nañ waaw mag xaraman mu di xurum aminan muy borom kóolute de wa yutaqattafu daf na fëkk annaas nit ñi min hawlihim ci li leen wër ñoom xamuñ ne màkk goog ñu dëkk ñi ñoo ko def xurum aar ko ba nga xam ne yeneen dëkk yu ko wër ñi ngi rey seen nit ñi di leen jàpp ay jaam waaye ñoom ma dëkkal leen ci màkk def ko xurum de afa yuminuuna ndax dañuy gëm bil baatili ci neen de ndax ñoom dañuy gëm xërëm yi de wa yakfuruun te ñu weddi bi ni'matillahi ci xéewali yàlla wa man azlamu déet kenn di gën a tooñ mi man iftaraaka duutal na alallaahi waral yàlla kaziban nar aw kazaba iki mu weddi bil xaqi ci yonent bi wala bil xaqi ci alquran de lamma jaahu ba dikkale leen alaysa fii jahannama ndax déet nekk di jahannama maswan di saxawaay lil kaafiriin ñeela way weddi ñi de waaw foofu la ñu dem de walladina ña nga xam ne jaadu jihaad nañ fii naa ci ñun walladina ña nga xam ne jaadu jihaad nañ fii naa ci suñ xaq lanahdiyanahum daf na jubal leen subula naa yoon suñu yàlla nag ne ñi nga xam ne jihaad nañ ci suñ xaq ñooñu dañ leen jubal yoon wu jëm ci njub de walladina ñi nga xam ne jaadu jihaad nañ fii naa ci ñun ci suñ xaq yàlla nee na dana leen jubal yoonu njub de walladina ñi nga xam ne jaadu jihaad nañ fii naa ci ñun ngir sàkku xam-xam dañ leen àggale ci xam-xam de walladina ñi nga xam ne jaadu jihaad nañ fii naa ci ñun ngir sàkku jegeñ yàlla lanahdiyahum subulanaa dañ leen jubal yoon wu jëm ci ñun de walladina ñi nga xam ne jaadu jihaad nañ ngir sàkku jihaad ci yoonu yàlla lanahdiyahum daf na jubal leen subulanaa yoon suñu dem walladina ñi nga xam ne jaadu jihaad nañ pour sàkku jikko ju rafet lanahdiyahum daf na jubal leen fii naa subulanaa yoon wu jëm ci ñun de walladina ñi nga xam ne jaadu jihaad nañ ngir sàkku àgg ci yàlla lanahdiyahum daf na jubal leen subulanaa ñu jëm ci yoon suñu de walladina ñi nga xam ne jaadu jihaad nañ ngir sàkku pour am jas bu dugg ci péew yàlla bi lanahdiyahum daf na jubal leen subulanaa yoon wu jëm ci ñun de waaw ñi nga xam ne dañoo jihaad te jëm ci ñun yoon dana leen jubal yoon wu jëm ci loolu de bàyyi mi ne buñ waxee ne am na ci doomi àddina ay kuréel yu réer yoo xam ne ñi ngi réer di wax ne ñi ngi jihaad yu bëri te àgguñ ci yàlla mi ne nañ leen wax ne ñoom dañoo fàtte fii naa gi lañ fàtte bëri na kuréel yu jug naan dañuy jihaad di xeexal lislaam di xeexal nangam di xeexal nangam waaye fii naa gi lañ fàtte de defuñ ko ngir ñun de leneen moo tax ñu koy def dañ leen a fay xaalis ñu koy def wala ñu def leen nangam wala ñu def nangam waaye ñoom jihaatuñ ngir ñun de mu ne buñ waxee rek qul naa qaala jaadu fii naa la yàlla wax de
waa koo xam ne tamit labbe la wala nga nekk ci diine joom man de ne te sa lislaam wérul sa gëm yàlla wérul sa aqida wérul sa jubluwaay ci yàlla wérul kon boo jihaad tamit jihaad boobu nekkul ci yàlla de jihaad ci yàlla mënta am loolu sa gëm yàlla dafa mën a ta wér sa aqida wér sa jublu ci yàlla wér su boobaa boo jihaatee rek jihaad nga ci ñun de su boobaa boo jihaatee ci loolu nag waaw daneen a jubal yoon wu jëm ci ñun de yoon yu jëm ci yàlla dafa bëri lu bëri la Junayd wax na ne at-turuqu ila allahi bi adadi anfas al-qalaiqi waaw yoon yu jëm ci yàlla dafa limo ba mel ni comme nokki mindeefi de noonu la mel de kon nag boo jihaadee ngir sàkku xam-xam yàlla dana la jubal ci yoonu xam-xam de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man amila bima alima warasahu llahu ilma ma lam ya'lam képp koo xam ne jëfee na lam xam yàlla dana ko doon loo xam-xam boo xam ne jàng ko de képp ko wala ñoo xam ne tamit jihaad nañ ci ñun ngir àgg ci péeb yàlla rafetal deneen fekk ne nit ñu jege lañ de inna rahmatallahi qaribun min al muhsinin ihsaan nag yonent bi firi na ko firi boo xam ne bàyyi mi ne aajowul kenn du ko firi waat de laaj nañ ko lan mooy ihsaan mi ne an tabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka de kon walladina ñi nga xam ne jaadu jihaad nañ fii naa ci ñun fii naa ci suñ xaq lan nahdiya waaw lan nahdiyanahum la daf na jubal leen su wala naa yoon wu jëm ci ñun de wa inna allaha naka yàlla lama al muhsinina aji ànd ak way rafetal ña yàlla nee na mi ngi ànd ak way rafetal ña de yàlla nee na mi ngi ànd ak way rafetal ña de wa inna allaha lama al muhsinina yàlla nee na mi ngi ànd ak way rafetal ña alhamdulillah allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim allahumma salli ala sayyidil awwalina wal akhirin yàlla mu nga tàmbali ba ak si file yàlla na ko àggaleeg jàmm te bañ cee def ndog yàlla bi yàlla mu nga xam dëgg-dëgg yàlla nañu ko xamal barke alquran yàlla ka wasal ki ñu ko wasal ci moom li tax ñu wasal ko ci moom yàlla bi barke diin al islam barke tariqa cheikh ahmad tijaani barke maam alhaaji abdullahi barke baay barke cheikh muhammadul aqib allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim alhamdulillah ñu ngi sant yàlla bu baax alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm suñu sëriñ Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass di gërëm tamit suñu sëriñ Seydi Mawlaay Cheikh Mouhamadul Aqib Cheikh Ibrahima Niass di ko ñaanal yàlla yokk ko leer taaf ñi ci barkeem ñu ngi nuyu kilifa yi bi teew yëpp ci jotaay bu tedd bi nga xam ne dara gën a koo tedd ndax jotaay alxuraan la ñi bi teew ñoom ñu ngi leen nuyu di leen ziyaare di kontaan ci ñëw gi ñëwaat fii di fi alxuraan ndax fii la yëpp tàmbalee fii la lépp tàmbalee te nit warta fàttali ko tàmbale maayam ak cosaanam nit du fàtte cosaanam moo tax ci tafsir alxuraan suñ cosaan fii lañ juddoo ci tafsir alxuraan ci barab bii ñi toog jàkkaarloo penku bi nii defee ko ci ndigalal Cheikh Mouhamadul Aqib Cheikh Ibrahima Niass waaye ak ci ndimbalal Cheikh Moussa Soxna ndax moo ñëw ci sëriñ bi yëkkati riyaaz tafsir jox ko ne ko nga koy muraaja ak xale yi fekk jamono yooyu maa ngi ñëw ci moom guddi gi jot daanaka lu man ñaari at yoo xam ne guddi moom ku ma soxla rek ñëwal fii jëleñ nekk Cheikh Moussa fekk ma fi bi mu ñëwee mu wax ma loolu ma ne ko man de mën naa firi alxuraan loolu 2015 la ma ne ko man mën naa firi alxuraan ñu ne ma yow ma ne ko waaw mën naa ko de bu ma sëriñ joxee ndigal li ma def mën naa ko ci barke Baye Cheikh Moussa ne ma waaw baax na ñu ànd ci sëriñ bi ñu ne ko Maam Alaaji nee na fii joxee ndigal mën naa firi ñu ne ma xool ma ak bëtam yu rafet yooyu ak dalam boobu tàkku sa sol yooyu weex tàll ak mbaxana baram joom yi ndeysaan ñu ne ko waaw ñu ne baax na jox naa la ndigal dem leen ko di dimbalante xale yi foofu ñi xam ndigal loolu mu ñu joxoon nag alhamdulilah ndigal yi waxtu bu nekk rek buñ toogee di tafsir dañuy xam ne ndigal loolu moo nekk ci ñun dañuy dem sax ba yëg ne duul ne ñoom ñun ñooy wax ndax léeg-léeg ñu liir suñu dars bi sax duñ ko xam waaye buñ toogee rek dañ koy xam loolu nag mooy ndigal li kon sëriñ Afibu dëgg-dëgg ñu ngi ñaan yàlla yokk leeram taam ñi ci barkeem
mënuñ koo fay waaye ñi gërëm Cheikh Moussa bi ñu may lii ndax bu fekkoon ne mënu ko ñu ne waaw waaye mën na ko mën na firi alxuraan kon mën na ko te ay taalibeem la nekk ndax ba may toog fii bu may sant ne ma firi alxuraan bu fekkee am nañu ànd ak man ci mbokki taalibe yi matul fukki nit te boobu moom li ko yàlla boolee ci mbooloo kenn xamul nu mu toll waaw li ko yàlla boolee ci mbooloo xamul nu mu toll yore na daayiraam di def lu nekk ci bàyyi mu fexe ba defal ma loo xam ne ñoom tegal ma siège bu rafet tegal ma ne ma waxal sama mbooloo bi déglu ba tey jii tey ñi ñuy déglu fu nekk ci àddina loolu mbaaxam la te bu ko neexoon def ko ndax mën na ko man gi mooy ba may umra ji 2024 moom laa wax ne ko continuer tafsir kon bu ko mënutoon moom lay yéemu day dana mën nañoo wax sax ne li mu ko mënut moo tax waaye kéemtaan gi mooy man gi ko man ba pare wàccee darajaam ak maqaamam ne ma kaay nga def ko loolu nag mbaaxam la kon ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal yàlla yal na yàlla fay ko yal na yàlla yokk fii bu ñu toogee daal dañuy kontaan dañuy bég fii lañ tàmbalee 2015 fii lañ tàmbalee ba ñuy tàmbalee amuñ yëre bu baax amuñ ko yëre yi ñu doon sol ñëpp xam nañ ko mbaxana mu baax amuñ ko dama daan dugg ci néeg jàmbur jël fa mbaxana sama néeg ngi jaay la nag néeg ngi jaay jool laa daan dugg wala néeg ngi jaay fekk fa mbaxana sol ko léeg-léeg mu ëpp ma léeg-léeg ma dem ci Malick moom dem mu jël mbaxana fekk na ma jël ko ci moom ñëw sol ko ñëw dégg nga yëre yu baax amuñ ko daal yu baax amuñ waaye tey alhamdulilahi rabbil alamin mooy mbir mi yàlla rek la kon bañ koy tàmbali nag gëm-gëm gi ak pas-pas bi moo doon def ko te yàlla tax ak roy baay loolu rek moo doon pas-pas bi loolu moo tax buñ ci nekkee duñ ci ragal duñ ci tiit ku nekk mën naa toog ma firi alxuraan te du ma ci ragal dara ku nekk borom xam-xam bu mu mën a doon mën naa toog ma jàkkaarloo moom téere bi di firi alxuraan te du ma ci ragal du ma xaf waaw loolu nag alhamdulilahi rabbil alamin pas-pas bi la ak gëm-gëm gi ak bëgg baay ak roy baay rek moo ñu jublu def ko nag te yàlla tax defuñ ko ngir puuk réew defuñ ko ngir dara waaye loolu la Cheikh Moussa dimbale yal na yàlla fay la ci barke baay ñiy gërëm ñi nga xam ne bañ ko tàmbalee ba dañ ci ànd ak ñun muy Cheikh Moussa ak daayira Jamiyatu Birri wal Islah yëpp ci président Diop ak ñëpp ak suñu yaay suñu maam yaa ami Caam Barham ñi nga xam ne ñii ñoo doon magi fii garde loolu duñ fàtte tamit suñu mbokk Moustapha Ba nga xam ne biñ tàmbalee moom rek moo fi doon nekk indi média di ñu photo ci téléphone boobu man awma téléphone bu baax suñu ma wax ne Cheikh Moussa boobu amul téléphone bu baax waaye man moo awma téléphone bu baax mu ñuy jël ci photoom ci téléphone am di ko publier ci Facebook am ci baax archive yu yàgg yi ci Moustapha Ba rek nga ko mën a gisee loolu ñu ngi ko ciy gërëm bu baax ñu ngi koy ñaanal yàlla ma nga ca Maroc ñu ngi koy ñaanal yàlla jox ko lépp lu mu bëgg ci zaahir ak ci baatin yàlla dimbale ko ba lim xidmaal alxuraan yàlla ko yàlla fay ci barke Baay yónnee na ma message ne gërëmal ma mbooloo mi yëpp bu ma sañoon damay lépp luñ fay def dama fay nekk waaye loolu xam nañ ne mi ngi ci ay yitte ñu ngi koy ñaanal yàlla dimbale ko Balde biñ ko tàmbalee moo daan takk rajoom ak maas te moo doon takk rajo yi ñëw di ko def ñu ñëwee rek Balde lañ fi fekk ni wilaan toogee nii Balde lañ fi daan fekk moo ñuy takkal yëpp mu jigi maas ñëw di ñu ko takkal ba bési tey bii macha allah ñëpp ànd ci ñun kon ñu ngi leen gërëm ñi gërëm duñ fàtte tamit Laasana benn jaam yàlla bu baax bu ñu wax Laasana bu baax nga xam ne biñ ko tàmbalee 2015 booba pour nga am 5000 boo jëndee gasoil def ko soxla jafe na waaye buñ commencé waan ba ñaari fan day indi bon essence ñu ma am jox ko Cheikh Moussa ne ko jox ko Mamalaaji am essence bi lay indi aller retour yëpp fanweeri fan yëpp man maa ko def jiitu na ñu ngi ñaan yàlla yàlla yërëm ko yàlla ñu ngi koy fàttaliku ci bés bi tey bu baax a baax yàlla yërëm ko yàlla xaari ko aljanna ci barke Baay ñii gërëm ñëpp Cheikh Ibrahima Dieye ñii gërëm ñëpp ñii gërëm Cheikh Tidiane Thiaw moom itam ñu ngi koy gërëm nga xam ne biñ tàmbalee di tafsir ba léegi teraangaam dañu ci ñun biñ koy defee fii ak bañ koy defee fii yëpp ak ñëpp ak daayira bi yëpp ñu ngi leen di gërëm waaye ñii gërëm sama xarit sama soppe Cheikh Pape Sall nga xam ne ci tafsir alxuraan bii lañ miinantee lañ xamante sama Cheikh Moussa boole moom ñu xamante muy ñëw ci tafsir bi di toog fële Cheikh Moussa dama kii sama soppe la sama xarit la sama taalibe la
yàlla ñu boole boobu ba léegi kóllëre ko Pape Sall mi ngi koy garder kon ñu ngi koy gërëm bu baax ak mbooleem waa daayira bi gis nañ ñoom di Jóob ñëpp Balde Maas ñëpp yàlla na yàlla fay leen ak jigéen ñi fi nekk maam Assu ak suñu maam yaa ami ak ñëpp ñu leen di gërëm yàlla na yàlla fay leen yàlla yokk leen di gërëm Cheikh Abdoulaye Akhil moom itam di ko ñaanal yàlla ndax bañ ñu jub pour dem ci sëriñ moom lañu àndoon sëriñ boole ñu ñett man ak moom ak Cheikh Moussa ñu ngi koy ñaanal yàlla démb teew na tey dafa am gàtt yàlla na yàlla fay ko ñi gërëm ñi fi teew ñëpp nag waa ñu laa ne bi ñëpp teew nañ Mbay Saara nga ne teew di suñu dëkkandoo bu baax waaye Cheikh Khadim Thiam moom itam di ku baax di borom alxuraan di ku baax teew na ànd ak ñun di dimbalante ñun lool ca daara ja waaye imam Cheikh Abdoul Malik Jànq moom itam buñ ko tàmbalee jëleñ fii ba léegi ñu ngi ci ànd ak ñun di ku baax ñi kontaan ci teewaayam waaye ñi gërëm ñu fi teew Cheikh Aboubacar Mbay Thiam ñi gërëm ñëpp waaye di gërëm sama soppi yi nga xam ne moom ñoom ba du seet maan ñoom ñoo ciy nekk Cheikh Ibra Fall Cheikh Mame Baye Fall Cheikh Abdoulaye Fall Hamid bi tey waaye tamit sama nijaay Abdou Salam sama nijaay ak Abdou Salam Dieng Mohamed Sall Assane Diong bu Barham Diagne sama maam ak ñëpp Cheikh Ahmad Thiam Cheikh Tidiane Dramé ñëpp Waxtaan Mansour Ibrahim ñoom ñëpp Fallou Alaaji Taala ñëpp ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di ñaanal yàlla Moudou Habib ñu teew ak waa ñu laa ne yëpp ñu ngi kontaan ci yéen yàlla fay leen ñu ngi nuyu Mouhamed Niass moom itam mi ngi teew ànd ak ñun ak jigéen ñi teew ñëpp macha allah jigéen ñëpp macha allah yàlla fay leen ñoom mama ak ñoom aram ñoom ñëpp ak waa jamiyatul birri wal islam bu Cheikh Moussa yëpp ci góor ak jigéen ñëpp ñu ngi teew ànd ak ñun yàlla fayante yéen yàlla yokk leen ci zahir ak ci baatin gërëm Barham soxna ak ñëpp Cheikh Moussa loolu moo doon kàddu yi kontaan nañ bég nañ yàlla nañ ko bi yàgg def at mu jot ñi gërëm Cheikh Ahmed Tidiane Thiam nga xam ne moom itam ñoo ko sos depuis bañ tàmbalee mook Cheikh Moussa rek ñoo daan toog ci sijaada ak Cheikh Abdoulaye Akhil toog nekkal man di ma dimbale bu ma gaggee ñoom ñoo may gàgganti kon yàlla fay leen ci barke Baay ñu ngi ñaan at mu jot daal yàlla may ñu fekkee ak tal ak man ñi man fee teew ci barke Baay defee ko comme niñ koy defee nii te mu gën a rafet ci barke Baay alhamdulilah démb ñu ngi dalee inna alladi farada alayka alquran la raaduka ila maadi loolu nag junj la waaye tamit tey ñi ngi fi am tey pour jëm déwén wa inna allaha la maa al muhsinin alhamdulilahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullah kon ñuy gërëm sama maam ci Baye Makhtar ñu ngi koy gërëm bu baax a baax Makhtar bi tey du sama baay waaye di sama xarit nga xam ne waxtu wu nekk rek li may wax maa ngi lay ñaanal yow ak Cheikh Moussa maa ngi lay ñaanal te loolu yëpp loolu la dëkkee yàlla may ko wér yàlla yàggal ko ci barke Baye barke ñuy gërëm saa bu baax Cheikh Omar soxna bi teew ñu ngi koy nuyu bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulilah Niass ñu ngi lay nuyu ci turu mbooloo bi di fi toog ñëpp di la gërëm di la sant di la ñaanal yàlla nit ku baax la nit ku am ku leer tey li nga def mbaax lay tegtale ak ku leer ndax lii nga wax yàlla seede na ne yaa ñu dàq tafsir te sa mbaax rek la boo bëggee ñu mën tafsir nag danañ mën ndax man yow bu may def dara danaa la wax ne yóbbante ma nangam su ma ko tàmbali woon itam maa ngi yow koy bokk ndax lu may firi nag moo ko firi ma jàng ko ndax loo ma yóbbante ci audio su ma ko jàngee danaa ko mën loolu nag sa mbaax la li nga yore muy daraja ji la yàlla jox doo ko séddoo nit ñi de danga ciy tibb di joxe di maye ndax yow li nga yor du jeex ñuy ànd ak yow yëpp ku nekk ñu ngi yëg teraanga ci yow sa alal sa lu sa baax la ñun ñi amuñu sax ndax li nga defal ci teraanga boo ne moom nañ ko bàyyi yow nga nekk yow xam nga dinañu neex na waajale ñëpp di ñëw ñi nga xam ne mën naa ci ñoom dara leen wax ne nañ jëm juy kaar ñu ñëw nga defee ko ni nga ko bëgg waaye danga ñu koy may ba léegi ñu lay ñaanal yàlla na boo ko tëddee di la wax ne mbooloo mi kontaan nañ nit ku baax a ngi nii maa ngi seede ne nit ku baax a ngi nii nit ku ñàkk kañaan a ngi nii nit a ngi nii koo xam ne moom ci boppam rek la nekk ak ci yàlla ak ci Cheikh Ibrahim du wax ci nit déedéet foo ko gis mu toog
ci bàyyi rek la nekk di wax boo tuddee nit su xamut ci moom dara mu noppi soo bëggee wax ci moom dara tam xam ko dana naan ko bëgg bàyyi la nga noppi loolu lañ xam ci moom xamul ci moom itam jikko ju sew damay wax ne ñun ñii di ànd ak moom waxuma la moom de ne ñun ñi kenn du ci ku doyee di kenn duwut ku ñàkk fayda kenn duwut ci ku jubati te it luñ doye di sax waruñoo ànd ñun ñi di def lu jubati ndax war nañoo rusante ëllëg kenn ku nekk di xool sa morom di xam ci yow jubati maa ngi seede loolu te ci loolu rek la nekk duuñ pexekat itam rus nañu di pexe ndax kuy pexe ba ami doom sax war ngaa bàyyi te it duñu ay jaahil liñ xam lum tuuti tuuti ñu ngi koy jëfe te it jël nañ sëriñ bi teg ko suñ kanam muy Cheikh Ibrahim maa ngi seede mbooloo mi ne fuñ toog bu ma fa nekkee bu ma fa newul ci bàyyi rek lañ nekk laaye sàngam lu ci bàyyi wax xaddis sàngam lan la ci yonent bi wax lan la ko bàyyi firee lan la bàyyi newoon taarix sàngam buñ gàggee ñun ñëpp ñu oo mag ñi gàggee ñu loolu mooy suñu waxtaan waaye nit ñi dañuy wax ay wax lu xamut te loolu yëpp njub rek la lu baax rek la tey noonu la bàyyi bu demee bàyyi di wax ne bi may nekk gone gàtt xam-xam lor nañ ma ci yàlla dëgg lor tuumal nañ ma loo xalaat wax nañ ma nee na li ma wax nañ ma ne damay dëggal lu xaraam dugal naa ci dina ji lu ci bokkut dugal naa ci tariixa bi lu ci bokkut waaye lan la wax fa sabirtu ma muñ doyloo yàlla moo tax wax ji yëpp muñ nañ ko doyloo yàlla xam ne nit buy wax ci yow dafa fekk nga nekk ci kanamam rek waaye koo gisut mun a wax ci moom ñu ngi seede ne nit ku am yar la nit ku yëg nit la du fëkk nit kii duy fëkk doomu aadama ku am kóllëre la itam lépp jikko bu nit ku baax am maa ngi seedal ne am na ko te lii tey wane na ko mi ngi xadaraam di tafsir bu ko neexoon yemale ko fa mutlaqan waaye lii dama koy def feeg maa ngi koy mën te mu ngi dëggu di def benn yoon mu jigi mu ne ñaari fan laa koy def loolu dëgg nag bu fekkee ne lii du mbaax man xaw ma lan mooy mbaax boo xewlee dana la oo looy def nga ne nangam mu ne bul def loolu defal nangam te loolu mu lay wax mooy li gën moom ma njëkk a wax ne ma bàyyil mbaxane yi ngay sol man mbaxane yi ma daan sol ay 6000 lay jar mbaxane 6000 yi pour man loolu rek a newoon mbaxane mu ne ma bàyyil sa mbaxane 6000 yi ngay jar ngay sol kilifa nga ma ne ko mbaxane lan mu ne ma 50 000 sol mu ne ko inna lillahi loolu du ma ko sol mu ne ma danga ko sol oo Fatih ne ko demal ci moom nga yóbbul ko mbaxana ngay sol fi mu ne nii li ma yor ci ay mbaxana 50 000 kenn xamul ni mu toll damay xoolam yàgg ma ne lii de ay million la te xaw ma naka la ma jëndee loolu mooy yéene la koy defee dara noonu moo ma wax ne ma yére doo ko sol mu gaaw a tilim man ba ma jëndaan dara bu ma solee philosophie bi ma mooy fekk tilimul du ma ko bàyyi mu ne ma dangay sol boo soloo boo ñëwee simbil mi lemal la ko dencal la lu bare yaatal ma ci boppam waaw looy def dalay wax ne fexeel mu baax fexeel mu rafet fexeel mu rafet te dana def tous les moyens dugal la ci loolu ba nga àgg ci hadaf bi mu bëgg su rafetee xolam soog a sedd loolu ute nag ñi nga xam ne boo xewlee dañuy bugg nga am faay am erreur buñ paree di ko waxtaanee moom du def loolu pour li may wax yëpp pour wane ne ku baax la nit ku baax la te maa ngi wax ne ñun ci liñ ànd lii rek la lii la daayira waxtaane yàlla tafsir alquran ñun lii mooy suñu ànd amuñ leneen duñ ay baalkat mënul fecc mënuma fecc buy fecc sax man maa ko tane parce que man fii laa juddoo fii laa yaroo waxtaane wuñ doxaane wuñu fenn buñ dajee yàlla la buñ tàqalikoo ku nekk ak sa kër kon ñun amuñ temps bu ñuy defee lu bon amuñu benn temps bu ñuy defee lu bon te lii ñuy ànd yaakaar naa nit ku baax ku nekk da nga bugg liy wéy ñun itam buñ amee bopp danañ bugg liy wéy moo tax bàyyiwuñ kenn kuy wax lu tax ñuy tàqaliko ñu ngi ñaan buñ jimee ci sa xaq nag ñu baal
ñun ñëpp buñ jumee ci sa xaq nag ñu baal yaatu nga oyof nga lu nekk ngay wax ak ñun te ñun ñëpp nag alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamee ne def nañ la kilifa ndax loo soxla ci ñun danga ko am boo nañu woon toogal fii ba minuit dinañ ko def waaw toog leen fii ba suba kenn du jóg yow xam nga loolu bañ na ko ba buy wax di àgg ci xaalam yi muy àgg gàmm ngeen muy def ñu laa nem day wax ne dinaa fi toog ba midi man duma dem xoboo du dem diw du dem Cheikh Moussa du dem keneen ku dul kooku demal moom xam na kon ñun fiñ ko teg fan la loolu nag maa ngi wax ci turu mbooloo mi yëpp ne bëgg nañ la te bëgg gi la bëgg itam lu bu raxut benn naa fekk la yow itam xam nga loolu ma wax itam moo nekk ci daayira yëpp ñu ngi lay gërëm di la sant di gërëm sa daayira jamiyatul birri wal islah sa njaboot gi yëpp a ñu jox cër ñëpp nag ku ñu ci gis rek danañ yëg ne yow la gis neexul ba neexul sa cër yëpp nga tasaare ñun ñi ku nekk amal nga ko bés ci sa daayira bu muy waxtaan man am naa moo Ibra Faalo bu Xadimun am na loolu yëpp pour yaatal sa liggéey la fiirul kii du nit ku fiir du sëriñ bu fiir am na ñoo xam ne tey booy waxtaan ci seen daayira foog nañ ne yóbbu nga seen taalibe yi te Cheikh Tidiane daf ne al arwaa junudul mujannada fama taarafa minha talaf wa ma tanakara minha talaf man bu yàlla ne woon million ngi nit ñoo may topp na ki gën a xam ñëw di waxtaan fii mënoo fexe ba yóbbu kenn waaye bu ne woon kenn du ma topp naa gën a xam ki gën a xam ñëpp kenn du ma topp loolu mbiri yàlla la yàlla pare na ca kon ñu ngi lay gërëm di la sant di sant mbooloo mi wax nga dëgg ñi ñaanal yàlla Moustapha ñi nga xam ne ñoo newoon xuddaam fii Balde Maas enveloppe bi ma njëkk a jël fii jox la ko sa ñaari soppe yi ñoo la ko jox Cheikh Thiaw ak Pape mii ñoo ma ne Cheikh ne ma comme sëti baay la ndeysaan ñu ngi ànd julli ji bay ñëw mu ne ma comme sëti baay la buy góorgóorlu ci xam-xam nañ ko dimbale ñu encouragé ko ndax ñi des te nekk ci pays bi xam ne kuy yëngu ci baay dina ko barkeel yëkkati xaalis jox ma Pape Sall li muy yëkkati xaalis jox ma at bu jot bu nekk la ma daan jox ñoom ñoo ma koy muy Pape ak Cheikh nga ñaanal leen yàlla bu baax yàlla yokku leen Pape jërëjëf Cheikh jërëjëf tey rek woo na ma di ma jotali Cheikh Thiaw di ma jotali sa ngërmaande di wax ne waroon na fee teew waaye xam nga mi ngi ci liggéey ba bu leen ko fàtte bul fàtte koñ bi bul fàtte ñëpp ñu ngi fi teew ñëpp bu leen fàtte waaw du ma tudd tur waaye ñaanal yàlla ñëpp rek képp ku fi teew ci sa barke yàlla faj sa xaajo faj xaajo yi mbooleem ñi fi bëggoon a teew te bëgguñu a teew ñes ñi ngi lay wax ne jërëjëf bu àndul ak sa wàcc lépp loo tàmbali yàlla na nga ko àggali yàlla na bu noon mën ci yow dara yàlla na bu noon mën ci yow dara yàlla na bu noon mën ci yow dara ñiy wax ñëpp da nga leen a jiitu da nga nekk ci kanam rek bëgg nga bàyyi nit ñi bëgg nañ la am nga xam-xam te xam-xam bi rafet na te dafa bàyyee sa xam-xam bi dafa bàyyee yow ci bàyyi ngay tàmbalee te ci moom ngay yem wa zalika alallahi bi azizin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Allah maa ngi gërëm toog Cheikh Malick Niass nga xam ne léegi ñoo ko tàmbali woon gërëm maam Cheikh Fall maam Cheikh Ibrahima Fall moom tamit mi ngi teew ànd ak ñun ak mboolem ñi fi teew ñëpp incha allah ko ñaan rek incha allah ñu yewee ko bismillah rahmaan rahim maa ngi nuyu fi Bachir أدي حقوقنا والدينا ولنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشاركة وجازيني كل من قد أحسن إلي من ربي جزاء الأحسن بالمصطفى الشفيع ومحشر خير ولا من خطب بالكوثر صلى الله عليه ربنا وسلم وبعد بالخير لنا وأمام سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله